yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. jàngat cey jàngat ana lu ñuy jàngat foofu xanaa lépp lu xew ci réew mi ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h jàngat dina dugg ci dëkk bi wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi duñu bàyyi benn fànn waaye nag danañ am rubrique éducation jàngat du bàyyi benn domaine danañu waxtaane éducation culture sport politique justice maanaam lu aju ci wàllu yoon ana jàngat ñan ñoo koy présenté Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum kon sa xel day daj actualité oblige cay jàngat mbokk yi seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat daal mu ngi nii ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. jëfati mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëwaat nag ak yéen ci seen émission suqali sa gox tey la talaata yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre di waajal jeexal nag pour dugg décembre yàlla ñu ko mottaleeg jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin bi jaay rasul alayhi salaam 17h jot na tegal 45 minutes ci studio Philippe Diakhaté tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro tey ñu am Mamour Dramé. jiite seen suuf dana ñëw ak moom ci présentation bi fii ci région bu Kaolack ak seen suuf lu ko fi dugal tomb bu yaatu daal danañ ko waxtaanee moom ak tam seen suuf laataa moo ñëw lan la fi fekkoon ak ba mu ñëwee itam yan jéego la ci dox yooyu yëpp danañ ci waxtaan ak moom ci tomb bu yaatu waaye itam danañ jël kenn ci téléphone ba après Thierno dina ñëw ci loolu ni mu tëddee waaye bu ñu demee ba 18h jot bu tegal fanweeri simili yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti doon dégg seen suuf ak ya ca aju ak liggéeyam te comprendre leen woon liggéeyu seen suuf bunt ba ubbeeku na ngir ngeen def 33 910. 15 80 incha allah. ci foofu ngeen di jaare am na ko xam ne nee na loolu moo ko neex émission bi ni nga koy diyoowee numéro yi.
macha allah. Thierno asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Alaji Malick. ñu ngi lay ziar bu baax di la delloo ziar di dalal suñu gan mooy monsieur Mamadou Dramé. di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci émission bu mag bi mooy suqali sa gox. ñu am ko tey di ci waxtaanee wàllu njëriñal seen suuf. nan la war a taxawee. nan mooy taxawaayam ci askan bi. macha allah ana na émission bi nar a tëddee tey. incha allahu rabbi am naa biñ ko dalalee mu nuyoo. dinañ jël madame le maire. premier adjoint maire. dinañ ko def mu dalalal ñu suñ gan. seedeel ñu tamit indi ay kàddu seede ci moom. ci taxawaayam ci commune bi. ci ay témoignages yu rafet. mu tànnal Mahmoud bu soobee yàlla buñ paree nag ñu jublu ak suñu gan. waxtaan ak moom bépp. ci waxtaan bi. njëriñal. seen suuf fii ci commune bu Latmingué. ñu ñaan auditeurs yi itam bu boobaa bu kenn hors sujet ñu wax rek ci thème bi nga xam ne moo waral ñu bàyyi Mamadou Dramé jógee ko dëkk ba dëkk ñëw fii ngir mën a waxtaan ak ñun ci tomb seen suuf ak njëriñ li nga xamante ne am na ko waaye tamit ñu jaajëfal leen ci sponsor bi nga xamante ne bi ñu ngi koy sponsorisé rajo bi. loolu tamit ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax ci turu rajo bi Mamadou asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Malick jërëjëf ci invitation bi. jërëjëf. di la remercier di remercier aussi sa naataango bi Thierno Hamid Diop. incha allah di dalal lay samay kàddu rek nuyu directeur rajo bi. di nuyu aussi l'ensemble des équipes rajo bi nga xam ne ñu ngi liggéey ci rajo bi. di nuyu aussi mboolem auditeurs yi. di rafetlu liggéeyu Lat FM ci gox bi ci commune Latmingué. mais également ci taxawaay bu mu am ci gunge projet bi ci wàllu sensibilisation ci wàllu yaatal. lépp li nga xam ne projet bi mu ngi koy liggéey ci commune bi ak ci communes yi ko wër. macha allah. bu loolu weesoo ngeen may ma rek ma remercier aussi autorités administratives yi. tàmbalee ko ci gouverneur bu région de Kaolack. teg ci aussi les préfets de département les sous-préfets. teg ci également les services techniques yi nga xam ne ñoom. bi ñu commencé ba tey ñooy gunge projet bi. di ko orienté di ko jooyanti ba nga xam ne tey liñ ci am ci ay résultats. ginnaaw yàlla seen jàppale la. macha allah di nuyu également équipe municipale bu commune de Latmingué. jiital ci seen maire. muy docteur Macoumba Diouf. di nit koo xam ne joué na rôle bu am solo ci projet seen suuf. ci biir commune am mais également ci biir Sénégal parce que am na yeneen ndomba tànk yoo xam ne mu ngi ko yor yoo xam ne may na ko mu liggéey ci wàllu jàppale projet Seen Suuf ci wàllu leneen loo xam ne ci niveau central état la. donc ñu ngi koy remercier di remercier également équipe yi mu bàyyi ginnaaw ma koy wax toujours mais bu ñu ràññee Latmingué grâce à leur maire la mais également grâce équipe municipale bu mu bàyyi ginnaaw. ma ciy tudd quelque rek nga xam ne gën nañ di faral ak di jokkalanteeg ñoom muy ku ci mel ni les adjoints du maire Thioune. également madame Amina Tall nga xam ne mooy première adjointe du maire. mais également madame Diatou Diamo. et également Samba Ba nga xam ne mooy secrétaire municipal bi. mais surtout agent foncier bi nga xam ne Aliou Camara. nga xam ne wax dëgg fa yàlla li ñuy liggéey ci commune bi yëpp moo koy jëmmal. di nekk aussi collaborateur boo xam ne li ñu doon xaar ci moom ci compétence yëpp mu ngi ci moom. macha allah li ñu doon xaar aussi ci yar ak disponibilité parce que war a accueillir ñëpp war a wax ak ñëpp dafa jafe. te bu ko ci yàlla mayee lii ñu ngi ko koy gërëmee di gërëm aussi équipe bi ko wóolu teg ko fi. maire bi ko wóolu aussi teg ko fi boole ko équipe bu dynamique. nga xam ne def nañ liggéey bu am solo ci wàllu commune bi ak ci wàllu seen suuf. macha allah macha allah. di jeexale sama nuyoo rek xanaa fukki maire yeeg juróom-benn yi des. nga xam ne nekkuñu commune Latmingué mais projet seen suuf dafay liggéey ak ñoom. ñoom tamit li ma wax ci Latmingué rek mu ngi ci ñoom. macha allah et gannaaw yàlla ak ndimbalu yàlla. ñoom seen taxawaay ak yombal. tax na projet seen suuf am résultat yi nit ñi di waxtaanee tey. macha allah macha allah. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. voilà. macha allah noonu am na solo tey kuy déglu bëggoon xam Mamadou Dramé jaar-jaaram balaa ñoo ñëw ci laaj wu ñuy waxtaanee la tant que ñu jot suñu gan tey buñ bëggoon a xam kan mooy Mamadou Dramé loo ñu mën a wax. Mamadou Dramé doomu
Sénégal la. juddoo Caaxuma Jale di benn dëkk ci penku commune Latmingué. jàngee école primaire bu Kër Ali Bassine. daal di fa jógee dem jàngee collège bu Ndofane Lagem. jógee fa jàngee lycée Valdiodio Ndiaye. soog a jógee foofu dem jàngi université Gaston Berger. jàng bu Ndar. jàng fa droit. mais droit bi ñu gën a ràññee ci doxalinu communes yeeg gox-goxaan yi. muy décentralisation et gestion des collectivités territoriales. macha allah mu nekk bànqaas bu nekk ci biir droit public. bu ñuy wax droit public nag mooy droit bi nga xam ne lépp luy doxalinu état ak ñoom seen i bànqaas yi yooyu ci lay aaju. macha allah Mamadou Dramé nag bi mu paree ci njàng mi. jàngale la dooree. dooree ko nag université bu Ndar. doon fa jàngale nag li mel ni droit constitutionnel. lu mel ni droit international. ak droit foncier. ak li ñuy wax introduction à l'étude du droit. donc yooyu ay matières yooyu la jàngale université à partir de 2012. daanaka 2012 ba 2016 jàngale kese laa def. macha allah. bi 2016 nag à partir de 2016 nag laa xaw a yaatal waar wi. daal di dugg ci projet bu banque mondiale financé woon. mu doon benn projet banque mondiale ci wàllu doxalinu suuf. mais ñu ngi ko doon defee ci région de Louga ak bu Saint-Louis. boobu def naa fa juróomi at ak genn wàll. macha allah bi ma jógee foofu nag laa doog a dugg coopération allemande. ak projet bi ñuy wax projet seen suuf. mu may ma nag ma dellu siwaat ci gox bi ma juddoo. li nga xam ne maa ngi ko doon def ci àll bi. ma mën koo defal samay mbokk. mën koo defal gox bi ma juddoo. donc ci tënk Mamadou Dramé Saloum Saloum pire la. doomu Latmingué la. defee jàngam yëpp Saloum. donc man bu ngeen ko xoolee jàngee naa lépp lu école Saloum am comme. macha allah gox goxaan donc voilà mu ngi noonu. génn booleeg Ndar mooy li nga fi jëlee ko dem foofu. waaw am bac daal moom a boole dem Ndar. waaye nag fu mu ne nii am naa fa lu romb bac. parce que sama kër a nga fa. sama njaboot a nga fa. macha allah bokk naa Ndar. bokk nga Ndar voilà aussi. foofu la ñuy jaaree Mamadou Thiam Pakala nee na miinu la waaye ku la sopp la mu ngi lay nuyu de passage. mooy alliance Pakala Thiam. Pakala maa ngi koy ziar bu baax dama koy dégg ci sama benn xarit. xam naa dañuy jël madame Ami Ndaw Tall ci téléphone bi rek. ñu mu dalalal ñu suñu gan. ñu doog a mën a continuer. ci waar wi incha allah rabbi. non non dina am solo. mbokk yi nag ci seen émission Suqali sa Gox xam naa incha allah rabbi ñu jël madame la maire salaamaaleykum. waaleykum salaam. madame la maire ñu ngi ziar. na yàlla nangu ziar. amiin yaa rabbal aalamiin yaa ngi en direct Lat FM 96.0 ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu. Serigne Malick Sall naka nga def mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax ndaw alhamdulilah. alhamdulilah. waaleykum alhamdulilah. maa ngi sant di gërëm ci woote bi. jërëjëf ndaw. di nuyu Thierno Amidou Diop. macha allah ñi nga bokkal plateau bi. waaye aussi di nuyu seen invité bi. di nuyu le directeur monsieur Breté. di rafetlu bu baax a baax liggéeyam ak équipe bi rajo Lat FM yëpp. di nuyu auditeurs ak auditrices yi rajo bi. waaye aussi di nuyu monsieur le maire docteur Macoumba Diouf. ak bépp kilifa rek boo xam ne mu ngi yeewoo ci commune bu Latmingué. macha allah. alhamdulilah tey bu ñu bëggoon nga présenté ñu sunu gan waaye daal ñu ko muy Mamadou Dramé ana yan kàddu nga mën a def ci moom. sëriñ bi loolu kontaan naa ci lool. yéen am invité bu mag muy monsieur Mamadou Dramé. di chef antenne projet seen suuf ci région bu Kaolack. Mamour nekk doomu Saloum. ndax mu ngi dëkk Caaxuma Jale bokk ci commune bu Latmingué. nekk nag nit ku nga xamante ne liñ mën a wax ci moom lu baax bari na. nit ku nga xam ne tey fii ñu toll ci Sénégal. kenn mënul wax lu jëm ci foncier te doo ci tudd Mamadou Dramé. ci xam-xamam ci taxawaayam waaye aussi ci projet bii nga xamante ne moom la ñu ko dénk
ci région bu Kaolack. Mamour nekk ku nga xamante ni lu ñu gën a ràññee ci moom. muy mbaax ci xam-xamam. doon lu jafe. nekk nit ku nga xam ne dafa ubbeeku. nit ku oyof. soo ko fekkee ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal da nga yaakaar ne ay moromam la nekkal. waaye bu ñu jubloo ci liggéey bi jox nañu ko cër bu nga xamante ne lépp luñ ca war a def dañ ko ciy def. mu nekk nit ku xam yoon. nit ku jàng yoon muy droit. di ko doxal ba ràññeeku ci lool. ñu am chance nag mu nekk doomu Latmingué. nekk ku nga xam ne dañ koy sagoo waaye aussi dañ koy tiitaroo. ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci Sénégal ci wàllum suuf nga xamante ni ku nekk xam na jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci biir Sénégal ci wàllum suuf. waaye macha allah def na ci liggéey bu am solo. ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. waaye aussi di ko ci ñaanal yàlla bu baax a baax a baax. amiin yaa rabbi. donc sëñ Malick am ngeen gan gu mag gan gu teet. gan gu xam li mu bëgg. gan gu xam fi mu jëm. incha allah bu ñu ko teewloo. njëriñ rek lañ ciy jël. macha allah. moo bëggoon nag wax dëgg yàlla ngeen may ma tuuti. ma wax ci projet seen suuf. ndax tey yaakaar naa ne ci cadre boobu moom ngeen ko invité tey. incha allah. projet seen suuf nekk wax dëgg yàlla. projet bu ñëw pour dimbale collectivité territoriale ci seen wàllum bi nga xam ne moom la ñu war a yoree suuf. ñun commune bu Latmingué ñu am chance nekk commune pilote. Serigne Malick. projet bi dafa ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax. macha allah. li mu njëkkee mooy fexe ba. acteurs locaux yi nekk ci biir commune bi. muy conseil municipal bi les conseillers. le maire les adjoints au maire chefs de village yi les organisations communautaires de base yi nekk fii la ñu njëkk a jàppale ci renforcement de capacité. ñu gën a xam naka la ñu war a yoree suuf naka la ñu war a jëriñoo suuf waaye aussi naka lañ ko war a mun a sécuriser. ba benn jafe-jafe dootu ci amati. loolu tax na ba tey ci commune bi alhamdulilah sant yàlla. taxawal nañ fi ay cellules de gestion de conflit. au niveau village intervillageois communal. nekk lu ñuy jàppale ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi ko doon am ci suuf ci diggante béykat ak sàmmkat. defal ñu benn bureau foncier. ndax dañu jàppale commune bi ba ñu recruter benn agent foncier. agent foncier boobu tey. yaakaar naa ne li mu liggéey depuis mu ñëw ci biir commune bi ak léegi ci wàllum foncier ñëpp ko rafetlu. te loolu yëpp ci ndimbali projet seen suuf ndax ñoo ko jox ay outils d'enregistrement de données yu nga xam ne dina ko permettre mu liggéey waaye aussi jox ko benn manuel de procédure foncière bu nga xamante ne ci lay sukkandiku pour liggéey yi mu war a def yëpp mu def. projet seen suuf dafa ñëw jàppale ñu ci délimitation commune bi. commune bu Latmingué dafa frontalier ak 9 communes. ku nekk xam ne jafe-jafe yi ñu doon am ak commune yooyu. muy ñi nga xam ne ñu ngi béy wala ñu ngi sàmm. wala sax nga xam ne fii laa war a yem. tey projet bi jàppale nañ ci loolu ba tey Latmingué mun na wax ne fii laa commencé. fii laa yem. fii laa yem ak commune bi. fii laa yem ak commune bële. mu nekk lu am solo. ci suñu liggéey. mu jàppale ñu ba ñu am benn document. bu nga xamante ne ñu ngi ko tuddee ci CAT. muy schéma communal d'aménagement et de développement territorial. nekk document boo xam ne daf ñuy jàppale pour ñu mën a planifier mais structurer développement territorial bu commune bu Latmingué. nekk lu am solo ci communes yi ñu am chance bokk ci commune yi ko njëkk a am ci Sénégal yaakaar naa juróom lañ xaw ma juróom-benn. projet seen suuf moo ñu si jàppale. nekk lu nga xamante ne wax dëgg fa yàlla fu ñu toll dañ ciy sant dañ ciy gërëm. macha allah ndax kat boobu dafa ànd ak POAS. muy plan d'occupation et d'affectation des sols. nekk aussi boobu tam benn outil boo xam ne dafa ñu permettre ñu ne sàmmkat yi fii la ñu war a yem. béykat yi fii la ñu war a yem waaye lii aussi pour dëkkuwaay la. ba nga xamante ne kenn du jote ak sa morom
ci fii nga war a yem wala fii nga war a dugg te yàlla def na plan boobu am nañu ko taxawal nañ ko matérialiser nañu ko ba ñu ngi ci mise en œuvre bi pour que réellement jafe-jafe yooyu fi amoon jóge fi projet bi sëñ Malick bu ñu ciy wax dañu am mbégte ndax dafa doon lu ñu waroon def doon lu ñu bëggoon te kattani mairie bi attanu ko woon projet bi ñëw jàppale ñu ci macha allah su ñu la waxee inventaire parcelle yi nga xam ne def nañ ko ci première phase bi defaat ko ci deuxième phase bi njëriñ bi nga xam ne am na ko ci askan bi ndax loolu doon na mooy tool yi ñu doon natt indi ko ci mairie bi ñu délibéré ko ñu defal leen ay nikaat kenn ku nekk dem jël sa kayit boobu dina la mën a permettre nga xam ne lii ci sama loxo la nekk maa koy jëriñoo waaye aussi dina ko mandargal ba leneen loo ci bëgg a def nga def ko ci te doo ci am benn jafe-jafe. macha allah. tey loolu projet bi jàppale nañu ba la nga xamante ne moom la ci askan bi doon fay pour mun a am kayit yooyu wàññeeku ba hectare bu nekk 10 000 francs la. macha allah te dimbali projet bi moo tax loolu yomb si ñoom. macha allah jigéen ñi nga xamante ne ràññee nañ leen ci néew doole ci suuf. projet bi xamal leen naka lañ war a utee suuf. naka lañ ko war a téye naka lañ war a mun a def ba jëriñoo suuf soos. ñu tànn ci juróom-benn groupement accompagner leen. financer leen jàppale leen ba ñu ngay liggéey seen liggéey. waaye aussi ci inventaire partenaires yi ñu fexe ba mairie bi nga xam ne tey ñoo war a délivrer. délibération yooyu ñu def ko gratuitement. pour bépp jigéen boo xam ne am na kayit. macha allah te dimbal boobu ñu ngi dimbale ba ñu mun a def liggéey boobu moo tax ñu mun a fexe ba jigéen ñi mun a jox seen kayit. kon yéen jàpp ngeen ne njëriñal seen suuf projet seen suuf baal njëriñal commune bu Latmingué la. njëriñ bu rëy a rëy. ndax lii ma fi jot a limagum yaakaar naa ne ku nekk xam na ne commune noonu la war a doxee ak suufam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq mooy les acteurs. waaye suñu doole néewoon na ci te projet bi jàppale nañu ci ba tey gis nga fi ñu toll. ci àdduna bi laa mën a wax. waaye aussi ci biir Sénégal. macha allah projet bi tey mu ngi taxawal benn programme bu bees ci deuxième phase bi. muy inclusion sociale. dans la gestion foncière. ni ñuy sàmmee suuf si ni ñu koy jëriñoo na ci ñëpp gis seen bopp amul xale amul jigéen amul waaye laago. macha allah loolu nekk lu am solo ñu taxawal ci benn programme Latmingué amal chance bokk ci ndax ñett rek lañ ci. ci biir Sénégal yépp muy Latmingué Ndiago ak Thiaré. programme boobu ñëw pour jàppale commune bi. ba lépp loo xamante ne mu ngi koy def ci wàllum suuf ñëpp gis ci seen bopp. loolu waral ñu defoon fi renforcement de capacité. loolu waroon ñu jàppale jigéen ñi. pour ñu mun a wax seen bëgg-bëgg mu mun a faju waaye aussi ñu def fi benn bés bu mag jox juróom fukki titres de délibération ay jigéen. def ko journée. pour wane que ne commune bu Latmingué nii lay doxalee suufam ñëpp ci gis seen bopp rawatina jigéen ñi nga xam ne dañu néewoon démb ci suuf démb. macha allah nekk lu amaat solo ci commune bu Latmingué. waaw macha allah macha allah rafetlu nañ kàddu yi. te xam naa ne moom dañ lay gërëmaat santal la bu baax ndax leeral yi nga fi leeral yëpp. njëriñal projet bi la pour nit ñi mun a xam projet bi fan la capacité am yegg si ci commune Latmingué. kon madame le maire ñu ngi lay gërëm di la sant. di bàyyi la nga tàggatoo. waaw merci beaucoup Thierno Amidou maa ngi kontaan bu baax xanaa ngeen may ma rek ma sant mais aussi gërëm l'équipe municipale le maire ak adjoint yi le secrétaire municipal agent foncier bi waaye gërëm aussi le sous-préfet de l'arrondissement de Koumbal ak service technique yëpp ndax gis nañu taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci suñu wet ci projet seen suuf waaye aussi gërëm population de Latmingué yëpp ndax dañu approprier projet bi yombalal ko ñi nga xam ne ñoom lañ fekkal liggéey bi ba réussite bi nga xam ne projet seen suuf am na ko ci première phase bi
ñëpp teg ci seen bët. ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. di sant monsieur le maire. encore une fois. ndax xam décentralisation. xam développement. moo tax projet bu ñëw dugg Latmingué rek dina am réussite. ndax dina xam la ko koy xaar. dina xam la mu ci war a def moom ak la mu ci àndal. ba benn jafe-jafe du am. ci projet yi fi mos a jaar rawatina projet seen suuf. di gërëmaat bu baax Mamour di ko sant. ndax wane na ne doomu Latmingué la. waaye aussi wane na ne projet bi dafa war a am réussite. ba mu jaral ko lépp. ndax dara umpuñu ci. ñu ngi koy sant. waaye aussi ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. ngeen may ma rek ma posé ko benn question. sëriñ bi. waaw moom lañ bëggoon ubbee sax nga posé ñu ko ban question nga ñu ko war a jox pour ñu ubbil ñu ko pour jotaay bi. dëgg la dëgg la. kon question bi ñu posé monsieur Dramé. dama koy wax octobre 2024 dañu fi organisé woon benn forum. ñu tuddee ko forum des bailleurs. présenté fa document bi ma doon wax mi SCAT bi. aussi présenté fa benn portefeuille de projet. mu nekkoon journée bu am solo. ma ko doon laaj nag ci deuxième phase bi ñu toll muy seen suuf 2. lan la ñu prévoir. pour accompagner la commune de Latmingué. ci mu mën a mettre en œuvre concrètement le SCAT. macha allah xam naa ne dégg ma delluwaat ci wala baax na. waaw xam naa leer na. nee na leer na macha allah nee na leer na. kon sëriñ bi ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm. di leen ñaanal yàlla émission bu neex a neex a neex a neex. lépp lu ngeen fi waxtaanee yàlla doon jëriñ ci askan bi yëpp. amiin jërëjëf tamit ñoom Ndaw ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci sa contribution bu rafet bi. Cheikh Malick xam naa ne daanaka mun nañ xuus rek. jublu ci émission bi incha allah mën nañu jublu ci émission bi xam naa laaj bu njëkk rek dañ koy laaj. seen suuf ci jëmi boppam fan la cosaan li bàyyeekoo projet bi nan la tëddee ba agsi tey fii mu agsi tey nga xam ne ñëpp xam nañ ko. ok jërëjëf sëriñ Malick. xam naa dinaa ñëw ci tontu bi. mais damay juste rek remercier madame le maire. di wax ne bokk na ci soxna yi nga xam ni. Sénégal mën na leen titre. macha allah. parce que lépp lu ñuy wut ci kilifa. ci leader. dajee na ci moom. bi ci jiitu mooy yar ak teggin. am na ko am na yar ak teggin dal na. beneen bi ci topp mooy bëgg na lu baax. bëggal na ko goxam. kon loolu ambition la. beneen bi mooy aussi lépp lu muy def loolu di koy wax da koy teg ci vision bu leer. vision bi nga xam ni son maire moo ko xàll ñoom ñu topp ci. mu wóolu leen trop nag bàyyi fi ginnaaw gu mat sëkk. bi may tàmbali samay kàddu maa ngi koy wax. dama leen naan Latmingué bu fa maire ba nekkulee nga ñëw fekk fa équipe ba. doo gis benn différence. parce que ñi mu fi bàyyi mat nañ sëkk. yàggul dara recevoir na délégation boo xam ne ambassade bu Pays-Bas lañ jógee. daf ko recevoir àllarba. àjjuma ma war a dajeeg ñoom. ma gis mu stati photo yi ma naan ko yéen di jiitu ngeen ma. pour wan leen rek leadership bi mu nekkee. leadership bi ñu am. nga xam ne wax dëgg fa yàlla. fierté la di gis ay soxna yu mel noonu ci Sénégal. surtout te nag muy nit koo xam ne foo ko fekk rek mu ngi dox ci développement. te wax dëgg yàlla muy nit ku neex a liggéeyal. beneen bi ma ciy teg mooy dama fàtte woon bi may remercier. mooy borom dëkk yi. wax dëgg fa yàlla borom dëkk yi li ma leen di wax rek ñoom ñoo gën a sonn ci wàllu suuf. parce que balaa commune bi jot ci coow li ñoom ñoo ciy doyal ba pare. donc borom dëkk yooyu tamit seen wax dëgg yàlla seen taxawaay am na solo trop ci doxalinu projet bi. mais aussi ci womat njaboot gi. parce que lépp lu ñu wax ci commune bi ñoom ñoo war a dem yeggee ko njaboot gi. waxtaan ceeg njaboot gi ba nga xam ne projet bu ñëwee ci seen dëkk yi. ñi mën leen dalal ci jàmm ñi liggéey bu rafet. kon ñun tamit ñu ngi leen di remercier vraiment. beneen bi si topp nag mooy li ñu tuddee OCB yi. organisation communautaire de base yi imam yaa ngi ci biir. association sportive yaa ngi ci biir. jeunes yi jigéen ñaa ngi ci biir ñooñu ñëpp nag defe naa ñooñu moom ñooy la force vive.
ci commune bi. donc ñooñu lu ñu bokk rek du baax. moo tax ñoom itamit seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax. bu loolu weesoo mooy cosaanu projet Seen Suuf. projet Seen Suuf cosaanam mu ngi jógee soqeekoo ci lëkkaloo Sénégal. ak Allemagne. parce que état ni muy doxee. dafa am loo xam ne budget mën na ko def moom directement ay impôts la koy defee. leneen li ci des nag ay lijjantim la. lijjanti yi dem lebi bokk na ci. lijjanti yi def lëkkaloog nit mu am lu mu dugal fii moom am lu mu jëlee ci yow loolu bokk na ci. coopération yu mel noonu nag. nga xam ne benn bi da nga koy bokk ak àdduna bi yëpp benn bi nga bokk ak dëkk muy coopération bilatérale. projet Seen Suuf ci loolu la jógee. donc Sénégal état bu Sénégal moo lëkkaloog état bu Allemagne. état bu Allemagne jàppale ko ci wàllu financement. moom itam mu fas yéene jàppale ay communes am. pour que communes yooyu jàppale seen askan. pour seen suuf mën a ñoŋ. parce que tamit Sénégal lu ñuy wax coowal suuf daf fi bëri. problème mu suuf daf ci bëri te problème yu bëree bëri la. projet boobu nag ki ñu ko ndeyale mooy ki ñuy yilif mooy le ministère des finances et du budget. mooy sunu ministère de tutelle kon projet état bu Sénégal la. état bu Sénégal moo ko moom. état bu Sénégal nag mënta daj fépp. moo tax muy yebal ñu mel ni ay projet ñuy ñun ak yeneen projet yi daw ci Sénégal. di dem ci gox-goxaan yi fekk fa ña fa nekkal état. muy communes yi. parce que communes yi tamit ay bànqaasu état lañ. donte nag ñoom moom seen bopp ci ni ñuy doxalee. dañ leen may seen liberté d'administration. waaye ay ndaw yi état lañ. maanaam tënkuñu leen daal. voilà tënkuñu leen may nañ leen ñi dox ñu càmbar seen bopp ni ñuy doxalee ci seen bopp. ak ni ko charte réew mi tënkee. wante nag. ay structure état lañ. te ñooñu état dafa am lu mu warloog ñoom pour jàppale leen pour ñu mën a doxal seen développement boobu. ci wàllu googu nag lañ ñuy yebal ñu ñëw ci communes yi pour gunge communes yi. ñuy gunge seen askan pour ñu ñoŋal seen suuf. donc looloo tax nag bi ñu ñëwee. ñi war a nekk ci fukki commune ak juróom-ñaar ci suñu phase bu njëkk bi ñu ngi commencé depuis mai 2020. def nañ fi première phase ba 2024 mu jeex. fukki commune ak juróom-ñaar la woon. ñi def résultat yi mu am solo ñu yaatal ko ci fukki communes yu beesaat. donc ci deuxième phase bi ñu ngi ci ñaar fukki commune ak juróom-ñaar. donc projet Seen Suuf nii la soqee ko. macha allah ci deuxième phase bi la Latmingué nga bokk wala ci première phase bi. Latmingué depuis première phase bi la bokk. te Latmingué mooy commune pilote ci région de Kaolack. commune pilote mooy. bu fekkee dañuy tester benn mbir. dafa am fu ñu koy tester. nga xam ne mooy doon daara ji. ñu jàngee ko fa bu mokkee. ñu wasaare ko ci yeneen communes yi. moo tax boo seetloo ni projet bi doxee. Latmingué day defar ba pare. yeneen communes yi doog a jot. li ñuy defaree Latmingué la ñuy jagalaat. jaggantiwaat jubbanti doog a wasaare ci yeneen communes yi. comme Latmingué mooy commune pilote bi nag ca première phase ba lañ ko tànnoon. léegi ci deuxième phase bi tamit dañuy wóyal ci moom liggéey yenn pàcc liggéey yi nga xam ne. tàmbale woon nañ ko ci première phase bi. macha allah donc loolu mooy li nga xam ne mooy histoire projet Seen Suuf. macha allah non am na solo mu mel ni madame le maire indi na question xam naa ci nga ñëw. waaw laaju madame le maire bi nag beesut. xam naa ne fu mu ne nii moom. forum des partenaires. biñ koy def daaw sax bokkutoon ci programme bi. mais dañuy tabax xam nga wax na ko ci biir waxam moom daanaka mooy point focal projet bi ci commune bi. moo tax bi muy wax ba pare sama xol daf sedd. macha allah parce que li gën a neex ci nit. mooy nga indi ndimbal. mu ànd ak xam-xam. ndimbal gi ànd ak jàngale. ànd ak équipé. ànd ak defar ay jumtuwaay pour ñu doxal ko. ña ngi ko jàngal pareegoo sax ñi tëri ko noo xam ne yow boo ko doon waxaat sax xëy na ñoom ñoo lay gën a leer la day dalal xelu jàngalekat. donc ñun moo tax madame le maire wane na ni ñun. suuluñu suñu jiwu ci foo xam ne du sax. te loolu nekk na lu am solo. donc may wax ne forum des partenaires boobu dañ fi defoon document schéma communal. d'aménagement et de développement territorial. bu ñu intégrer plan d'occupation d'affectation du sol. muy loo xam ne. ab plan buñ tënk la. nga xam ne fii ak ñaar fukki at ak juróom yi di ñëw. dañ ne Latmingué fii lañ ko fekk mais fii lañ bëgg mu yegg. ci gis-gisu développement. ak aménagement. mais loolu buñ koy def dañuy sukkandiku ci li nga xam ne mooy koom-koomu Latmingué. mënuñ jël koom-koom beneen commune pour développer ci Latmingué. liñ fekk Latmingué muy xorom si muy mbay mi muy càmm gi muy njaay mi muy jënd mi muy leneen mi. ci loolu la ñuy sukkandiku tabaxal Latmingué benn plan boo xam ne fii ak ñaar fukki at ak juróom dañ ne Latmingué nii la war a mel.
loolu nag biñ ko defee génnee ay filières porteuses filières porteuses yooyu nag ay projet lay transformé ay projet lañ koy def boo xam ne commune bi koy def ay projet de développement local projet yooyu nag dafay laaj lu ko financé mais biñ ko defee ñu ne pour mu gën a am jeexital ci askan wi nañ gunge commune bi defal ko forum des partenaires forum des partenaires bi nañu invité képp ku nga xam ne jàpp nañ ne mën ngaa financé si Latmingué ñi invité la nga ñëw ñi présenté la luy koom-koomu Latmingué lan mooy ressources yi ñu identifié nga xam ne ay projet yoo xam ne commune bi teg na ko pour que fii ak fukki at ak ñaar fukki at ak juróom mën a yeggale Latmingué ci benn niveau bi ay partenaires ñëw fii ñii lii intéressé leen ñii lii intéressé leen ba commencé na jur sax ay collaboration yu bees loolu moom duñ xam naa ne nag gis na njëriñ gi mu laajaat comme ñoom niñ koy defee rek nee naa la équipe bu doy waar ngeen am fii équipe boo xam ne moom opportunité duñ ko bàyyi loolu am na solo lu am solo la léegi nag moo tax mu may laaj ndax dina ci programme seen suuf 2 bi ndax programmé nañ ko ci macha allah li may wax rek mooy comme projet développement la dafa am lettre de mission maanaam at mu jot dañuy natt ne lii la ñuy def li ñuy natt di def it balaa ñu koy commencé doxal dañoo taxawal ci région de Kaolack benn comité de pilotage régional boo xam ne mairie ci lañ bokk dañ leen ren lii lañ fas yéene def ren lii lañ fas yéene def ren lii lañ fas yéene def plan bu 2026 bi nag defaguñ ko buñ koy élaborer dañ présenté incha allah li nga xam ne moo nekk lettre de mission de projet bi ak li mu fas yéene def yëpp su ko defee nag boobaa buñ ko présenté dinaa mën a ñëw ne lii bokk na ci wala lii bokk ci waaye pour le moment xam naa ne yóbbante bu ma def la macha allah macha allah loolu moom gis nañ ci njëriñ bu baax ndax li nga wax ni dinañ ko confirmer ndax lu ci mel ni projet ID ak bu set gis nañ mu ngi tere ne fii ci commune bi di ci liggéey bu mucc ay moom it ci wàllu boobu gannaaw loolu Mamoud li ñuy topp rek ndax njëriñal seen suuf bi ngeen fiy doog a yegg si yan jafe-jafe ngeen fekkoon fii ak fan ngeen ko yóbbu. waaw biñ fiy doog a yegg si jafe-jafe yi ñu fi fekkoon mooy li gën a bëri ci commune Sénégal yëpp. mooy commune bi xam na ñaata dëkk bokk ci moom. waaye xamul fu mu yem. commune bi xam na ne suufam. dañ fiy sàmm. dañ fiy bay. dañ fiy dëkk. mais xamut nuñ koy tërale. donte nag fekk nañ fi effort yu góorgóorlu yu baax yoo xam ne ñoom jotoon nañ koo def. d'ailleurs boo gisee ñu def Latmingué pilote. dañ fay fekk góorgóorlu guñ fekkut fu bëri. looloo tax ñu jël leen def leen jàngeekaay. parce que fekkoon nañ équipe bi fi ne. ci nit ñoom niñ amee ay seeni moyens lu seen loxo jot. ñu ngi ci doon góorgóorlu lañ mu ni. waaye liñ fi fekk ci problème mooy loolu mooy commune bi xamoon na ne nangami dëkk bokk ci moom mais xamul fu seen suuf yem. xamoon ne aussi na dëkkam bi. dañ fiy sàmm dañ fiy bay dañ fiy dëkk dañ fiy def leneen ak leneen. waaye amul plan bu ko ràññale. ak règle yu ko saytu ba nga xam ne askan wi danañ mën a xam ne ñun nii lañ war a séqee suuf si. beneen bi ci des mooy commune bi amuloon administration foncière. maanaam tey ci commune bi ku bëgg kayitu juddu xam nga foo koy utee ji ci biir commune bi. surtout xam nga kan ngay waxal boo demee. commune bi amutoon loolu ci wàllu suuf. loolu tamit ñu ne bu ñu bëggee doxalinu suuf bu mucc ayib il faut commune bi am service boo xam ne loolu rek lay lijjanti. donc loolu it bokk na ci li nga xam ne. mais li ci ëpp solo pour man. mooy suufu Sénégal doxaluñ ko ci nu la neexee. dafa am ay chartes yu ko tënk. chartes yooyu nag dañ ci waroon ñoom liñ ci xamas que néew dañ ne leen waroon dolliwaat. parce que suuf bi boo ko waxee du joxe beeg nangu bi rek. mais ay ressources ñoo ne ci kaw. ressources yooyu ay lois yi leen tënk dafa bëri. ay codes yi leen tënk dafa bëri. ba nga xam ne muy wàllu commune bi muy population bi muy service technique yi muy autorités yi ñoom ñëpp day laaj ñi dolli leen ci xam-xam. mais dañoo toll foo xam ne suuf doxalin bi dañ ko war a yeesal. te matériel yi koy xaranteef bi koy yeesal day jafe day xaw a cher. commune bi amuloon loolu. communes yooyu bëri amuñu ko. donc ñu jàppale leen aussi ci équipement yooyu ba nga xam ne danañ gën a mën a yeesal seen bopp. kon jafe-jafe yii. lañ fi fekk ñu natt. ñu ne nag comme lii lañ fekk jafe-jafe danañ ànd ak commune bi ànd ak askan bi ànd ak service technique yi autorité administrative yi. ba nga xam ne commune Latmingué buñ fi jógee. ñoom danañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di fi seet si. pour jàngee fi dem lawal ko feneen. donc loolu moo doon li ñu fekk ci commune bi comme jafe-jafe. incha allah fekk fi aussi. ay coowi suuf. donte nag ñoom ñu ngi ci doon góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan. mais coowu suuf yooyu tamit am na jumtuwaay yi ñu fi taxawal yoo xam ne. bu ko jeexalut tamit wàññi na ci lu bëree bëri. loolu lu ñu mën a firndeel la tamit ba tey. dañuy continuer ci émission bi rek ndax gannaaw jafe-jafe yooyu ngeen fi fekk. tey jii bu ñu doon wax ne seen suuf résultat yi mu def ci commune bu Latmingué. fan la jëlee problème yi yóbbu ko
indi ko ba fii wala li mu wàññee problème askan wi ci wàllu suuf nga limal ñu ci quelque yoo xamante ne def ngeen ko nit ñi teg nañ ci bët. waaw madame la maire xuus na ci lu bëree bëri. daanaka sax tontuwal na ma laaj boobu. mais liñ njëkk a def mooy dañoo lëkkaloog ANAT. muy agence nationale d'aménagement du territoire. nga xam ne lépp luy délimiter commune. maanaam wax fu commune tàmbaleeg fu mu yem. ñoom la ko état bu Sénégal dénk. ñu lëkkaloog ñoom ànd ak ñoom ak autorité administrative yi. ak service technique yi ak communes yi. ak population yi. pour mën a dem. commune bu ne ñu ànd ak commune yam digaalool. wax ne fii lañ yem. mais li ci gën a rafet mooy ñun li ci jiital mooy dañuy waxtaan ak ñëpp ba ñu xam. maire yi nga xam ne ñoom dañ leen bàyyee seen bopp pour ngeen dogal pour seen commune. waaye loi bu la bàyyee sa bopp na la jox naa la compétence pour nga dogal. dafa am ci ñett yum lay tënk. yoo xam ne da nga ko war a xam boo ko génnee dogal ba du baax. li ci jiitu mooy. daf lay tënk ci ab suuf. maanaam territoire. na la yow kat. ci dig-digal bii loo fa jël mu dagan. looloo tax voilà looloo tax commune de Latmingué ci ville 83 ou 84 villages yi ko composé. fa ñu rëdd ne fa la yem. foofu la commune bi mën a jël dogal bu ko weesoo dogal ba baaxul. waaye aussi dañ la naan ci matière yii nga mën a jël dogal. ok ci matière yooyu nag il fallait ñu ràññaleel leen. mooy ñoom domaine national kese lañ leen wax. te biir commune de Latmingué lépp du domaine national. domaine yëpp a ngi fi. il fallait que tamit ñu defal leen plan boo xam ne. dana génneewaale lépp luy domaine. ba nga xam ne ñoom bu ñuy jël dogal danañ xam ne fii kat. nit ki bëgg. man awma sañ-sañu jël fa. kon ràññale nañ leen ñoom fan lañ mën a jëlee ak fan lañ warta jëlee. kon xanaa looloo waraloon jamono yële am ñu doon dugg ci kër yi pour jël yenn kayit yi pour yenn renseignement yi kon loolu moo ko waraloon. waaw loolu bokk na ci loolu bokk na ci beneen projet bu ñuy lëkkalool la. ok dañ leen féetale kër yi. fekk ñun def nañ plan yi ba ràññale suuf si bu ne lu ko tax a jóg ba pare. parce que il faut mu xam suuf su ne. lu ko tax a jóg. ak suuf su ne ban gëdd la am ban statut la am. loolu def nañ ko ba nga xam ne commune bi. tey mën naa jël foo xam ne. du doon fuñ ko yoon di tere. macha allah maanaam tey boo ko doon damaa bëgg tool fii. mu dem xool palang bi dana la fii domaine l'état la wala fii domaine privé la wala fii titre foncier la wala forêt la wala nangam la parce que information bu palang bi génne na ko. ndax xam naa da ngeen may baal rek ma fàttali mbokk yi déglu na yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0 ci seen émission Suqali sa gox. 18h jot na ba tegal 23 minutes ci studio yi Philippe Diakhaté xam naa nag danañ agsi nañ fu ñuy ubbee téléphone bi itam képp ku am question rek mën na def 33. 910 15 80 soxna Assou Coulibaly moo nekk ci technique bi. kon seen cant mën nga di xoolaale laaju mbedd mi. waaw dañuy continuer tuuti rek ndax Mamadou yaa ngi wax ne kenn ku ne woon ngeen leen suuf bu ñu moom. ak bu ñu warul moom ak bu boo xamante ne domaine national la. waaye est-ce que da ngeen ñëw rek jékki-jékki rek tàllal seen kayit ci mbedd yi. wax wala da ngeen doon woote ay ndaje di sensibiliser. pour nit ñi mun a xam. très bien loolu ci liggéeyu gëstu la ak waxtaanee la juddoo. parce que booy ñëw. ñun ñëwuñ ñun kese. dañ fi fekk ay services techniques yoo xam ne. loolu mooy seen liggéey ñu gunge leen ci. lëkkaloo ci ku mel ni ANAT wax naa ko. lëkkaloo ci ku mel ni cadastre. lëkkaloo ci ku mel ni eaux et forêt. ku mel ni ANSD. ARD yi. aménagement du territoire. CPDT yi. donc service technique yëpp nga xam dañuy yëngu ci wàllu suuf ak li ko wër. ñooñu lañu booleendoo liggéeyandoo ba dajale information yëpp. macha allah ñi pare nag wàcc ci commune bi waxtaan ak waa commune bi conseil bi. pare waxtaan ak chef de village yi. dajale leen waxtaan ak ñoom wax leen li ñuy def ak nu ñu koy defee ak ñan lañ koy def ak ñoom. dem ci dëkkaan yi woote ci penc yi waxtaan ak population yi ba ñëpp xam fi ñu jëm. aywa 33 ngeen def 910 15 80 33 910 15 80 ku am laaj rek incha allah bu ñëwee ñu jël ko acca bisimilah. ba pare boole ci nag ay formation parce que liggéey bu ñu koy door. dañuy dooree d'abord sensibiliser. maanaam wax leen li ñu bëgg a def. lu ñu koy defee ak lu tax ñu koy def ak ban njëriñ lay am. ci ñoom. d'accord buñ paree jàngal leen tàggat leen ci doxalin beeg defin bi. ba bàyyi fa xam-xam ba. jël ci bu ñuy tàggat tamit bu ñuy def liggéey bi tamit dañuy xool ci liggéey boobu xale yi ne ci gox goxaane te am possibilité def ko ñi jël ñooña ñu def ko. moo tax gisoon ngeen fi gone yi doon wër di jàngale. ñii dëkk Latmingué ñii Kër Bakka ñii nangam ci commune yi ñuy liggéey ci lañ leen jëlee muy ay xale yu jàngoon am ay diplôme. mais defuñu woon dara. ñu jël xaaral ma jël auditeur bi Lat FM salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah suma sëriñ. ñu ngi ziar bu baax Alaaji Sadio. ñooy nangu ziar di la ko delloo. naka waa Fatick. waaw ñu ngi fii di sant yàlla di gërëm yonent bi di muñ di moytu rek. aywa bisimilah. waaw di nuyu suma surga bi nag Amadou Diop. mu
ngi lay fay baax a baax. waaw di nuyu suma beneen sëriñ bi. ñu ngi lay fay. seen invitation boobu. ñu ngi lay fay baax a baax. Amadou Diop. yow Imam. waaw bañ a la mer rek yow loolu maag yow ñoo ko seq. amul solo. waaw auditeurs yi bokkuñ si de. déedéet. kooku man la ak yow. waaw bisimilah Sadio. ñoo ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax. Sadio bu astu wala Sadio bu ami. waaw Sadio Mariama Sadio Astou. yow. waaw man ñeenti loxo ñoo ma yor. kon baax na macha allah. bisimilah waaw man bokkuma ak yow. baax na bisimilah. waaw man nag dama am benn laaj bu ma leen di laaj. bisimilah. parce que man lu demee ni wàllu suuf dama si am kaa ba léegi loolu manta fexe ba lijjante ko. man jamono yu ma nekkee si terrain bi. yàlla dafa dogaloon ma nekkoon Passy di fa dóor waar. ma dem ba dajale ab tuut. léegi yàlla dogal ñu boole ma fa ak benn waay. boo xamante nii ne moom yàlla dafa dogaloon dafa am si Passy ay tool. léegi bu mairie tegee loxo tool yi. dañ ko xaaj. d'accord. dañ ko xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi ñu jox ko benn xaaj bi mairie bi teg ci loxo. yàlla dew nag ñu boole ma ak moom mu jaay ma benn terrain. joxoon na la këyit wala joxoon la këyit. non këyit joxul ma ko woon benn këyit la ma joxoon. këyit boobu ñu ngi ko tuddee acte de vente foog naa lañ koy wax. acte de vente waaw. voilà këyit boobu moom la ma joxoon. acte de vente bu may firndeel ne moo la jaay. voilà. d'accord. man ma ut suma ñetti seede. mais kooku yàlla dafa dogal dafa mujj a gaañu. maanaam ci la jaayoon suuf si dafa mujj a gaañu. waaw bu ma jaayoon terrain bi dafa gaañu. d'accord. lu mat ñetti at daal wala ñeenti at ñu ngi koy topp si mairie Passy bi. mais mënuña fexe ba jot këyit bu nga xamante nii ne mooy firnde ne kër gi Sadio Sow moo ko moom wala ñu jot kii bi numéro bi. mënuña fexe ba jot ko. mais acte de vente bi moom yaa ngi ak moom. waaw kooku maa ngi ak moom ak photocopie am lépp ak suñ ñetti seede yu nga xamante nii ne ñooñu seede woon. d'accord Mamour amoo question boo koy laaj. kooku yëpp ñu maa ngi ko garde. li ma koy laaj mooy. ndax suuf bi pour mbay la woon wala pour dëkk. suuf bi maanaam pour mbay la woon. mais dëkk bi dafa dem ba dugg si biir tool yi. non déggoo li mu la wax de maanaam donc pour. yow bi ngay jënd non kër la. d'accord baax na kër la. baax na léegi dina ci ñëw incha allah. incha allah jërë ngeen jëf. ayca 33 la 910 15 80 li waral émission bi rek mooy yéen laaj bi ngeen am rek ci yéen ñi ci biti da ngeen ko mën a laaj incha allah 33 910 15 80 aywa Mamour am na foo tolloon balaa nga ñëw ci laaj bi. voilà fi ma toll woon mooy bi ñu ràññalalee commune bi. ba mu xam sañ-sañam fan lay dogal. dañ ci jiital ay formation. ok maanaam liggéey bu ñuy def. li ñuy njëkk a def mooy sensibiliser nit ñi. wax leen liggéey bi nii lay demee. nii lañ ko fas yéene defee pour yéen bi jeexital lay am ci yéen. maanaam wax leen lu tax ñu bëgg leen ko defal ak ban njëriñ la leen di amal. suñ paree nag ñu tàggat leen ci nan lañ koy defee parce que tamit li ñu bëgg mooy bàyyi fi xam-xam bi. loolu foog naa moo nekkoon xale yi nu ñu tuddoon tamit. animateurs yi animateurs yi nekkoon ci biir commune bi. voilà waaw donc loolu. li ñu ci jublu mooy règle documents yi ñuy tënk. day ànd ak ay règle doxalin. yoo xam ne ci waxtaanu askan wi lay génnee. léegi bu ko génnee nag ci waxtaanu askan bi day baax askan wi xam ne ndekete bu ñuy amati jot jafe-jafe ci lii la ñuy sukkandiku. pour régler seen problème. looloo taxoon nag document bi xaaloon na fépp fu jur gi war a jaar. xaaloon na fépp fuy nandaleekaay. fu dëkk yi war a màggee. xaaloon na fi nga xam ne pour bayeekaay bi la. fi nga xam ne pour sàmm la fi nga xam ne pour leneen ak leneen yi am ci commune bi la. loolu yëpp nag di cartographie ñi cartographie ko muy ab plan buñ tëgg def ko ci commune bi. nga xam ne ci bureau commune bi rek boo ne fii laa bëgg rek mën nañ la wax foofu suuf ba lan la jëriñ. ak lan moo ko tax a jóg. ak commune am na fa sañ-sañ wala déedéet. kon yooyu lañ fi def. defar nag ci bureau boo xam ne bureau bi. dañ ko faa def mais bureau bi dañ koy lëkkale ak cadastre bi. d'accord nga xam ne suuf si léegi. saytu bi ñu ci bëgg daal mooy saytu boo xam ne dañ ko tënk ci charte réew mi. lépp lu doon doxalinu maam. ñu fexe ba ki nekkoon ci maam dugg ci kayit. loolu nga xam ne yéen du ngeen ñëw dàq loola waaye da ngeen ko ñëw gën koo tegaat ci. beneen yoon voilà doxalinu maam moom loi moo ko dàq. d'accord mais bi mu ko dàqee daf leen ubbil buntu. am kayit. kon daf ne la ne
maam moomatul yoratul loxalu maam doxatul doxalinu loi moo am. waaye doxalinu loi boobu yow la nga moomoon ci maam mën nga koy amal këyit ca la nga mën a liggéey. masala léegi bu ñu delsee ci laaju Sadio Sow bi dégg nga situation bi ki ko jaay këyit bi terrain bi joxal ko këyit acte de vente la ko jox bu mujj na gaañu. waaw léegi nu muy def moom. waaw du ma ko wax nu muy def. du ma ko utal solution mais dama koy wax li ci loi wax. d'accord parce que mbir mi tamit comme moom dafa woote rek. wax ci lim ci jot a tënk. atte dafa xaw a doy waar parce que il faut nga am sew-sewaan yëpp. mais li ma bëgg a wax foofu rek li tax ma ko doon laaj kër la wala tool la. suufu domaine national déjà kenn du ko jaay. yoon da koo tere. maanaam pour tool. voilà. xam nga dafa am lu mu njëkkee ne commune bi. waa ji dafa amoon suufam. waaw commune bi jox ko genn wàll téye benn wàll. njort bi may demee rek mooy que lim mën a liggéey la ko commune bi jox parce que loolu la loi santaane. gis nga loo moomoon ci maam. lu mu bari boo koy utali kayit. la nga mën a liggéey ci la nga moomoon ci maam. loolu la yoon may. commune bi jox la kayit bu dool noonu. parce que yoon mayewut mu joxe nit ki suuf pour mu téye ko rek. parce que suuf si pour liggéey la. donc ku ci yor say tool di ko liggéey nawet bu jot. bu doon téeméeri hectare la boo ñëwee ñu defal la kayitu téeméeri hectare rek. ok mais moom du ko sañ a jaay. voilà amoo sañ-sañu jaay ko doonte ñu ngi koy def nag ci aada. maanaam ñun li suñu aada doon def dama ne loi bi daf ko dàq. maanaam nit du jaay tool loi dafa tere jaay tool. suufu domaine national lay wax sax nag. dafa tere jaay ko. dafa tere abale ko. dafa tere loué ko. parce que dafa jàpp ne moomuloo ko. suufu askan wi la. suufu askan wi nag ci nga bokk. li nga ci mën a liggéey yëpp daañu la defal kayit nga koy liggéey. boo fi jógee sa njaboot continuer di ko liggéey. bu fekkee mën nañ ko liggéey. loolu la suuf bi wax léegi nag moom li ma koy wax ci kaam bi. moom daf caa jënd pour dëkk. waaw te li may wax rek mooy que li loi bi wax ak souvent li ñuy def. communes yi sax di ko def. day wuuteeg souvent li loi bi wax. parce que dañ bëgg a violer loi bi mais yu bëri dañ koo xamul wala amuñu moyen topp li loi bi wax parce que li loi bi wax moyen la. loi bi dafa ne fépp fu ñuy dëkkati fu ne. depuis 2013. mooy code général des collectivités territoriales dafa ne fépp fu ñuy dëkkati. dañ ko war a balaa ñu fay dëkk dañ ko war a def lotissement. looloo boo seetloo commune de Latmingué nga dëkk yu bëree ngi toog di xaar lotissement parce que mënatuñ fàkk dëkk. fàkk dëkk dañ koo tere waxatuma laa jaay la foo dëkk. looloo tax nag këyit ba xaw a tardé ci commune ba loolu mooy sama njort. parce que commune bi du mën a ñëw def loolu day wuuteeg lu loi bi wax. léegi bés bu ñu doon lotissé moom mu yóbbu acte de vente bi mën naa voilà foofu nag lay gouvernance di duggee. maanaam communes yi. du ñu ay gendarme njaboot lañ uuf. te borom kër day bi ñu koy waxee day oyof. day oyof tuuti. bu fekkee nit amoon na suuf bu ñu ko jaayoon te yow xam nga ne loi day tere jaay te xam nga ne ñoom xamuñu ko woon. parce que bu ñu ko xamoon man gëm naa ne moom bu ko xamoon du ko def. booy lotissé da nga naan képp kuñ jaayoon indi leen kayit yéen ñi jaayoon bu fekkee man maa doon maire noonu lay def. dama naan képp ku ñu jaayoon wala nga amoon ci suuf ñëwal nga bindu. boo bindoo ñooñu lay njëkk a jox ba pare. parce que dëkkuwaay nag droit la. nit ku ne gox boo ne da nga fa war a am droit nga am fa suuf. loolu loi bee ko wax. léegi nag ñooñu boo leen joxee pare nag li ci des nag nga joxe. waaye nit ñi tam il faut ñu am lu ñu xam. mooy suuf bu ñu ko lotissé. ñëpp ci mën a am. Sénégal yëpp nag loi maye na ko. d'accord maanaam lu bëri dañuy luwee suuf damay gis lotissement yu am coow yu bëri ñu ne voilà commune bi dafa luwee dafa lotissé suñu dëkk jox ko jàmbur ñi. li gën a rafet mooy nga jox waa dëkk bi bañ am fuñ dëkk ba pare. baal ma fàttali waaye la ca des mën nga jox ñeneen ñi. ayca mën ngeen wéy di woote comme ni Sadio Sow def ay wala defeen salaamaaleykum. waaw suba sëriñ. moom dañ ko lotissé woon ba pare. lotissé nañ ko ba pare. lotissé nañ ko ba pare. man kër gi ak mujjoon naa fa tabax benn néeg. taxawal fa ñaari taatu mango. ñaari taatu mango yooyu jamono yi macha allah man ak suma jabar ak suma njaboot yëpp foofu lañ dëkkoon. waaw ba nu yàlla di doxalee. kër gi man maa ko jënd. mais man maa ko daal moom nga mënul jot. mais këyit yi laa mënta jot ak numéro bi. loolu nag jaaxal na ma ba si kanamu yàlla mais mairie bi xam na ne kër gi maay borom. loolu moom man xam naa ci lenn moom Sadio. da ngay delluwaat ci mairie ba. comme que boromam dafa gaañu. acte de vente moom li ci gënoon a kii ci commune bi dañ koy defee ca mairie ba li ma ci jot a xam. waaw. waaw sëñ Sadio gën naa leer xam nga. information bu gënee génn rek tontu yi gën a yomb. comme lu ñu lotissé la. buñ ko lotissé mën nañ koo séddee. waaye nag il faut nga defi nga ñëwaat ci commune ba yow. fayaat fa frais de bornage.
parce que dañ lay réaffecté waat maanaam commission bi attribué da lay réattribué mais yow sa frais de mutation yooyu foofu nga def ko léegi boo ko defee dañuy yebal cadastre wala géomètre bu ne ci commune ba bu dee commune passé am na géomètre mu ñëwaat identifier kii bi defal la plan ci boobu nag la ñuy dugal processus mutation bi nag gaawut de waaw mën naa jël nag temps mën naa jël temps lool ça dépend ci commune yi ni ñu mel le waaye noonu nga war a jaar pour jot ci mais du looy ñëw tey rek mu sotti tey incha allah jërëjëf leer na nag jërëjëf kon nag loolu leer na man ngeen def ni moom 33 la 910 15 80 yéen a ngi ci seen émission suqali sa gox ñu ngi ci studio Philippe Diakhaté 18h jot na ko tegal 36 minutes yéen ñi ñuy door a dab incha allah bi suba da ngeen am émission bi en direct ci. Vous écoutez Lat FM 96.0. ay te ku ñëw rek ñu jël ko incha allah bi dajale fa soxna Astou Coulibaly ci technique bi kon Sadio Sow defe naa jot nga sa tontu bi nga xam ne moom nga war a jot salaamaaleykum. allo maaleykum salaam. soxna si noo def. maa ngi fi. alhamdulilah noo tudd ak fay wootee. maa ngi tudd Fatou Ka di woote ci kër Diéry. Fatou Ka bisimilah. di rafetlu émission bi. jërëjëf di jaajëfal waa seeni suuf. macha allah. di gërëm monsieur le maire. si délibération bi mu délibéré jigéen ñi gratuitement. groupement de famille. ak individuels yi man bokk naa si ñi nga xamante ne am nañ seeni parcelle ba maa ngi téye samay këyit. macha allah. waaw di fi sant monsieur le maire bu baax a baax am madame le maire Amina Tall. di rafetlu seen taxawaay si commune bi. ak baal nga wàññi rajo bi incha allah. waaw loolu laa am lu ma siy wax. jërëjëf Ka. jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la sant nuyu ñu borom dëkk mbut kii Alaaji Abou Ka. sa ci kër Diéry. macha allah ñu sant ko gërëm ko. gannaaw loolu maam dañuy continuer tuuti ci laaj yi ndax émission bi. dafa am solo. gannaaw sensibilisation bi ngeen def lépp jur na situation bu baax ci dëkk bi. ci li ñu mën a jàpp. ndax gis nañ ñu bari ñu ngi daw. bu njëkk boo doon wax mbiru suuf rek nit ñi dañ doon daw ñii dañu ñëw pour nangu suñ suuf. nan ngeen naxante ak nit ñi. ba nit ñi daw di topp seen gannaaw léegi. waaw bi ñuy ñëw yombul parce que projet bi boo xoolee sax tur bi dañ ko soppi. parce que ci nasaraan projet baa ngi tudd projet d'appui à l'amélioration de la gestion foncière au Sénégal. mais ñun doomu Sénégal lañ. doomu loolu su am na fële bu ñu déggee projet bu doog a ñëw ci Saloum muy premier projet foncier. li gën a tax sax man ma ñëw jël projet bi loolu ci la bokk. parce que ku dëkkul Saloum bu fi ñëwoon xëy na mën naa jafe. ci lu wér. parce que doo xam nit ñi rapport bi ñu am ak suuf. waaye li ñu ci jublu rek mooy. ñun dañ naan bu ñuy gunge nit. doo ko sëkkatal. déedéet. waaye nit tamit boo ko ne dama lay dimbali. boo demee bay xulóog moom ci dama lay dimbale rek am na lu rax ci dimbal. boobu dimbalee toog. voilà moo tax nag ñun li ñu jiital mooy. waxtaanee. sunu approche mooy bu ñu bëggee def dara. commune bi nga xam ne moo war a dogal. conseil bi la ñuy dajale. wax leen nan lañu bëgg. nan lañ koy doxale ban njëriñ lay amal commune bi. buñ paree woo chef de village yi nga xam ne ñoo uuf njaboot gi. na leen lii lañ bëgg a def ci dëkkaan yi. nii lañ koy defee njëriñ bii lay amal askan wi. bu ñu demee nag. équipe yi doog a jóg nag dugg ci dëkk yi woo groupement yi tamit. ak association yeeg imam yi yooyu wax leen loolu tamit. nga xam ne ñooñu bu nit ñi dawee ci ñoom lañ jëm pour laajte. fekk ñoom ñu am information bu baax bi. parce que dégg naa yi. ak nee nañ ma. ak amoon na lu xewoon fële. yàqu na départ bi nag métti woon na. parce que départ bi am nay galgal. am na ñoo xam ne xamuñu. ba pare di waxee nañ déggee. am na ñoo xam ne xëy na bëgguñ mu dem. am na ñoo xam ne amuñu ci intérêt lu ci amoon bëri na waxuma ne loolu moo am. mais li ci am solo rek mooy. daan nañ ci jot ay retours yoo xam ne. dañuy xam ne borom xamul li tax a jot projet bi. kooku sax buñ ko mënee jot ba woo ko leeralal ko dañ koy woo leeralal ko parce que xam nañ ne jiite na mbooloo. donc képp ku jiite mbooloo pour ñun ñor nga ñu. parce que buñ la joxee information bu baax bi boo waxtaan ak sañ mbooloo bu dee bëgg nga sa mbooloo di nga leen njëriñ la. donc nag projet boo xam ne nag. da lay fekk ci moomeelu maam nga toog.
mooy la moomeelu maam bii de loi da koo dàq. loolu mooy rëccal dënd yi. loolu boo ko waxee dèjà nit ñi tiit na. mooy la waaye. naa la teg indi nañ ndimbal goo xam ne. di nga mën a am kayit te doo ca fay lan ca doon xaar. macha allah macha allah. beneen yombal bi. mooy que ne fekk nañ fi commune bi jamono jooju ñu def fi délibération boo xam ne. pour nga jot sa kayitu suuf hectare 200 000. loolu. ku borom toolu nawet mënu ko. ñu waxtaan ak commune bi tam am yaatu dënn. wàññi ko ba 2 junne par hectare. ci loolu nag laay profité. parce que da ngeen ma laaj mais dama ciy profité waale. wax na bi ñuy def ci première phase bi phase test bi. commune de Latmingué kese. def nañ fi 1,200 délibération ñu ngi tëdd fii di nelaw. seen borom. nañ ñëw fay ko jël ko. parce que bu projet bi weesoo. day delluwaat ci fa mu newoon. kon nag ci jamonoy projet bi te nawet jamonoy traite lañ ne. ku ci amoon fu lay déposé ba sa kayit génn. na nga ñëw ci commune bi jël ko parce que commune kayit yi warut nekk ci commune bi di nelaw. kon ku ci am benn hectare indi sa 10 000 nga fay jël sa kayitu hectare. ku ci am ñaari hectare indil ñaari 10 000. ku ci am nangam indil bala nga mën. boo amee fukki hectare ñaar fukki hectare mënoo jël léppit. ñëwal jël si tool ya nga mën a jël. dencaale kayit yooyu bu la yàlla xéwalaatee nga ñëw jël si mais kayit yi warut nelaw ci commune bi. parce que kayit bi pour borom jël ko dencal ko boppam la du pour commune bi jël ko parce que mën na fee yàqu mën na fee réer mën na fee def leneen. donc ñi ngi ñaax askan wi. junney délibération yooyu ak 200 yi nga xam ne ñu ngi fii ci commune bi. ñi defoon ko ca 2024 ba. seen borom nañ ñëw fay jël si seen kayit. te Aliou Camara mu ngi foofu tout chaque jour mu ngi xëy 8h au 16h. su ngeen ñëwee ci commune bi. bés bu ne. di ngeen fa fekk Aliou Camara. boo ñëwee ngeen fay bu ngeen fayee seen 10 000 francs boobu par hectare. mu jox la sa kayitu tool nga dencal ko sa bopp. parce que du commune bi. kayit bi du pour commune bi kayit bi du pour maire bi. kayit bi pour askan wi la. lañ doon laaj ci 200 000 ñu laal ci 10 000. te danañ ko gën a yombal. maa ngi ci doon waxtaan ak agent foncier bi ak commune bi. na leen nañ def liste village bu ne. ña seen kayit génn. ñu jox ko chef de village bi mu woote ndaje na leen diw ak diw seen kayit génn na dem leen fay jëli. normalement stratégie boobu nag moom man ànd naa ci. ndax gàpp naa ne. ñu ni nit ñi toppee woon engouement bi. nattal ma fii la ñu fekk. du ñu nettali. kat waaye nag li ñu gis. mun nañ ci seede. li ñu xam. Malick projet bi muy doog a ñëw nit ñi di natti seeni suuf. kenn ku ne jàppoon na ne buñ la nattalu rek état day ñëw jàpp sa suuf. tout à fait nga def demande ba pare nag. ñu nattal la ba sa kayit génn kaay nga jël sa kayit. yow yaa ko sakku woon. defar nañ ko fi ñu ko war a defaree ba ëllëg lu ci mun a xew. mun nga tàllal sa kayit say setu setaat. mun nañ koo yore di ko utiliser te kenn du leen buntu xatal. liñ ciy woo ñëpp daal nañ dem ci mairie bi. suñu yegsee laajte Aliou Camara. mu jox leen seen i kayit. macha allah noonu dafay am solo mbokk yéen a ngi ci seen émission Suqali sa Gox mën ngeen woy di woote ñu nga ak Mamadou Dramé ci plateau bi. mën ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 léegi nag Mamadou man suma laaj dafay jëm ci loolu ki nga xamante ne bii dañ ko daggal suuf moom mu ñëw joxe 10 000 francs bu jot hectare wala ma joxe ba am ñetti hectare. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah noo tudd fooy wootee. allo. allo. waaw kii xam naa dañuy. allo. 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 ñu ngi lay ziar. xam naa moom moo amul retour mën na def 33 910 15 80 léegi nag xaaji maam suñu laaj mooy ki nga xamante ne bii daggul na ñetti hectares te utiliser wu ko mbaa utiliser wul lépp kooku moom dafa am ñu koy toppal pour récupérer loolu. jox ko ñu amul wala allo salaamaaleykum. allo. bul déglu rajo bi da ngay déglu téléphone bi ngay déglu. moom dafa mel ne dafa amul retour mun nañ ko wàcce léegi maama kooku moom nu muy def ak suuf soosu. waaw xam nga. suuf buñ naan demal ne buñ koy joxe. dafa am ci critères yi ñu koy teg pour jox la kayit bi. loi bi dafa ne suuf si ki ñu koy jox. na bokk ci askan wa. d'accord membre de la communauté. mais li ci ëpp solo. mooy lañ koy jox. moom na ko mën a liggéey moom ci boppam. wala moom njabootam. loolu mooy condition bi moo tax bu ñu la joxee kayit bi dañ la naan suuf si ñu la jox de. dañ la ko jox te ñu ngi lay bàyyi xel pour ne nga ko liggéey. waaye comme ay toolu nawet la. man jàpp naa ne problème boobu du am. parce que toolu nawet yi daanaka nawet bu jot. da nga ko bay. donc loolu moom defe naa ne bu dee loolu rek du am problème. waaye loi bi dafa ne soo toogee 2 at ba ñett liggéeyoo ko. commune bi daf lay bind lettre. ne la kat yow joxoon nañ la suuf boo kayitu suuf boo xam ne. toog nga 2 at
ba ñeent liggéeyoo ko. donc ñi ngi lay wax ne la da nga ko war a commencer liggéey. parce que conditions yi taxoon ñu jox la ko mooy pour nga liggéey ko la. boo ko liggéeyoo nag bu boobu commune bi mën na. allo salaamaaleykum. allo. waaw allo. mbokk moom dafa mel ni amul retour léegi mën nañu. allo. moom moo amul retour xam naa da koy déglu ci beneen kon mën na def 77 252 75 53 bu fekkee ñuy déglu ci internet bi la te yoruñu rajo. mën nañ def 77 252 dañu sori ñuy déglu émission bi ndax internet bi yaatu na ci loolu 53 77 252 75 53 ñi nga xam ne ñu ngi déglu ak rajo ñu def 33 910 15 80 bu ko defee danañu mën a déggante incha allah rabbi képp kuy déglu fekk yow amoo rajo boo amee retour. mën nga def 77 252 75 53 77 252 75 53 bu dee yaa ngi am rajo tamit mën nga def 33 910 15 80 bu ko defee danañ leen jëlandoo yéen ñëpp incha allah rabbi aywa Mamour yaa ngi am foo tolloon waaw ma doon wax rek ne bu boobaa. boo toogee ñaari at ñett liggéeyoo ko. commune bi daf la war a yónnee ab lettre ne la yow joxoon nañ la këyit. pour sa suuf bi nga laajoon. ñaari at ñetti at ci gannaaw. liggéeyoo ko. léegi yoon daf ne da nga koy mayaat at. pour mu commencer ko liggéey. donc su ko commencer liggéey rek kayit ba day wéy. bu ko commencer wut nag mën nañ dindi kayit ba. d'accord voilà. macha allah noonu am na solo sëñ Thierno xoolal laaju mbedd mi. ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax xam naa ne dañuy continuer ci ba léegi ci njëriñal seen suuf. ndax boobu léegi bi ngeen fa toogee ak léegi. yan réalisation yoo xam ne teg ngeen ko. ba nit ñi mun ciy teg bët à part loo xamante ne natt tool yi la. bëri na parce que. booy wax seen suuf nit ñi dañuy foog ne li ñuy def ci commune Latmingué kese la. seen suuf dafa commencé ca kaw. waaw ñun moom loolu la ñuy jàpp ndax ñun dañ jékki-jékki rek seen suuf. seen suuf gis nga agence nationale de l' aménagement du territoire bi ngeen di dégg nga xam ne moo ëmb lépp luy wàllu aménagement ci Sénégal. moom dañ koo jàppale. ni ñu ko jàppalee nag mooy dañ ko jox équipement dernière génération yu xarañteef yi nga xam ne. mooy tax mu mën a def liggéey bu ñoŋ pour Sénégal. kon projet bi en réalité bu nekkee ci fukki commune ak juróom-ñaar it mu ngi am jeexital ci Sénégal yëpp. parce que agence boobu boo ko jàppalee. jàppale nañ ko ci wàllu jumtuwaay bu mooy mën a demee ci gox-goxaar yi ruq yi. jàppale nañ ko ci jumtuwaay yoo xam ne boo koy natt ci satellite yi lañ connecté wu. muy ay station Corse. nga xam ne Sénégal jamono jii. mu ngi ci programme bu rëy. pour moderniser réseau station Corse yi. donc ñu jàppale ci agence boobu pour mu mën a def wéyal liggéeyam ci Sénégal gépp mais jàppale nañ aussi direction générale des impôts domaines bi nga xam ne moo ëmb cadastre. parce que projet bi aussi day contribuer ci cadastre Sénégal bi ñu bëgg a taxawal. yeesal ko taxawal ko. donc li ñu ciy def nii yëpp moo tax ma leen dafa lëkkaloo ak cadastre su ngeen seetloo délibération yi ngeen am na numéro cadastre. numéro d' identification cadastrale te loolu lu bees la. donc donte décret bi depuis 2012 mu ngi fi. ne bépp suuf bu nit dafa war a am numéro d' identification cadastrale. waaye guleet mu nekk ci biir délibération avant laataa même ñiy délibéré nga xam ne document bi day dem cadastre. cadastre càmbar ko def ci numéro yónnee ko ñu jox la kayit bu nga xam ne kayit bu gën a ñaŋ bu ñoŋ bu wóor. loolu tamit def nañ ko mais aussi yemuñu fa. lëkkaloo nag ñoom université yi. parce que tamit nag boo koy gunge. da ngay fexe ba jëmbat ci xale yi xam-xam. ba nga xam ne xam-xamu suuf dana gën a wasaaroo ci Sénégal parce que suuf. expert foncier suuf yi bëriwuñ. te dañoo cher. waaw donc looloo tax nag ñu ne nañ ko yaatal. ba nga xam ne Sénégal dana am expert yu gën a bëree bëri ba nga xam ne communes yi nga xam ne pour ñu am géomètre bu leen lotissé sax xaalis bay tax duñ ko mën. mu am gox-goxaan yi ñu ko mën ba nga xam ne dinañ mën a def liggéey boobu. xale yu mel noonu tey Aliou Camara mi mën na loolu yëpp. kon defe naa ne balaa nga dem uti ay géomètre Aliou Camara mën na ko def yónnee ko cadastre certifié su ko defee liggéey bi nekk liggéey bu ñoŋ. donc lëkkaloog université yooyu pour loolu. pour jàngaleem suuf. dugg ci biir jàngaleem université yi. gën fa yaatu ba nga xam ne ñi am xam-xam boobu dana gën a bari. te loolu tam bokk na ci li nga xam ne def nañ boo ñëwee ci région bi. ñi jàppale nag lépp lu fiy service technique. parce que li ñuy def nii. état moo ko war a def. li ñuy def nii commune bee ko war a defal boppam. li ñuy def nii service technique yi fi ne ñoo ko war a def. mais seen jumtuwaay ak seen moyen daf leen ko mayul. ñooñu tamit jàppale leen ci jumtuwaay équipé. ñëpp ñuy yëngu ci wàllu suuf. ba nga xam ne seen ndimbal seen jàppale lante ak commune bi. dana gën a yomb ñu doog a ñëw. équipé commune bi nag. doog a def la donc yooyu bokk na ci yi nga xam ne. projet bi def na ko ci wàllu investissement. pour jéem a yeesal doxalinu suuf ci Sénégal. mais aussi fexe ba doxalinu suuf boobu nekk doxalin bu ñoŋ. comme ni ko yeneen réew yi àdduna yi avancé am.
ba tey seen suufu dañuy continuer ci laaj yi Malick. ndax moom xam naa ne grand bi ba tey waxagul ndax dinañ ko yëngal ba mu wax. ndax projet bi gis nañ ne benn jamono ñu jékki-jékki ci biti dëkk ba. ñu gis fa benn bâtiment ñu ne bureau foncier la. loolu lan moo ko waral. ayca kooku dem na mën na defaat 33 910 15 80 33. 910 15 80 incha allah ku ñëw rek ñu jël ko. mu indi xalaatam ci waxtaan bi. bureau foncier boobu du ñun. parce que ñun tabaxuñu. bureau foncier boobu beneen projet bu may wax moo doon projet banque mondiale ba Procasef. bu ñuy wax Procasef. nga xam ne dañuy lëkkaloo. ayca xaaral ma jël salaamaaleykum. allo. waaw léegi mën nañu tëj téléphone bi léegi képp ku bëgg a woote rek mën na def 77 252. 75 53 77 252 75 53. ci numéro boobu ngeen di duggee ku bëgg ku ñëw foofu rek danañ la jël incha allah ak bisimilah Hadj Maama. dañoo am benn convention tripartite maanaam bu ñu signé diggante commune bi. projet seen suuf ak projet boobu. ñi bokk di defandoo ci commune bi ñu ne ñun ñooy délimiter fu commune bi yem. ñooy def plan yi. plan d'aménagement yi. ñun ñooy équiper bureau bi. ñun ñooy former nit ñi. ñun ñooy natt tool yi. ñoom ñu ne leen yéen ngeen tabax bureau bi. bureau bi abrité service foncier bi ngeen tabax ko. mais yéen tamit yéenay natt kër yi. looloo tax. moo am équipe yi ngeen gis équipe yi natt kër yi. ak équipe buy tabax bureau bi. ñun ñuy def yeneen yi waaye yëpp projet état du Sénégal la te dañoo lëkkaloo ñoo bokk ministère bu ñu yërif. képp ku bëgg a dugg ci émission bi dafay woote ci 77 252 75 53 77 252 75 53 bi ngeen fa jaaree danañu mën a ànd ak yéen léegi nag man projet seen suuf man laaj may mooy ndax. Saalum gi rek la wala tamit jéggi na Saalum gi rek. waaw projet bi bu dee ci doxalinu wàllu commune yi Saalum kese la. muy Kaffrine ak Kaolack. Kaffrine ak Kaolack. ñu ngi ci fukki commune ak ñeent ci région de Kaolack. ak fukki commune ak ñett ci région de Kaffrine. donc ci ñaari régions yi rek lañ nekk donte nag yeneen régions yëpp. wax dëgg yàlla. ñu ngi bëggoon ñu dem fa. waaye comme mbiru gafaka la. xaaral ma jël auditeur bi salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. sang mi ngi jaar ba noo tudd ak fay wootee. man maa ngi tudd El Hadj Sow waaye maa ngi dëkk Kër Bungaari. naka waa Kër Bungaari. ñu ngi si jàmm baax alhamdulilah. ayca bisimilah. alhamdulilah émission bi laa doon suivre tuuti. ayca bisimilah waaw. ma ne ma dama si bëggoon laajte. ayca waaw ñu ngi lay déglu waaw. wax ma ne maanaam wàllu sama suuf. waaw. am na ñoo xam ne déposé woon nañ ba seen kii kayit génn. léegi des na léegi nga dem fay du loolu ngeen wax. waaw. nga jot sa kayit léegi ñi nga xam ne nag jotaguñu a déposé. dan la fan la ñuy jaar ba mën a déposé wala déposé bi jeex na wala weesu na wala weesoogu. d'accord leer na naan ñëwaat. xam naa leer na naan ñu ngi ciy ñëw waa déglul. dina la ci tontu léegi bu soobee yàlla. waaw maa ngi rafetlu émission bi bu baax a baax. macha allah sant yàlla lii daa baax trop. jërëjëf Sow nga xam mooy xam sa bopp daal. nga xam fi nga teg sa tànk loolu baax la. nit ñi kenn ku nekk mën a jot li mu moom. ko gën amul. macha allah. kon nag lii baax na si trop. ñu ngi ñaan yàlla rajo bi yàlla na ko yàlla yóbbu kanam. yàlla nekk foofu di yee nit ñi tamit yàlla dimbal leen ba ngeen gën a yeeyaat nit ñi tey. amiin yaa rabbi amiin. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu sant ko gërëm ko man ngeen def ni moom 77 252 75 53 77 252 75 53 ak Hadji Mamour waa. jërëjëf Serigne Malick. waaw ñi ngi sant auditeur boobu laaj bi am na solo. defe naa ne laaj bi sax. équipe commune bi jiitu na ko ci. parce que réunion bi ñu fi mujj a def. seen doléance mooy il faut ñu dellu si waat lat mi ngeen natalaat ñi nga xam ne déposé guñ. waaye li ma leen doon wax rek mooy que ne lat mi nga jaar nañ fi. def test jaaraat fi. ñi laaj commune bi laaj ñu 3e jaaraat. ma tontu woon leen na leen. bu ñu jaaree fii dañuy dem commune bu ne ñu def fa 2 mois. bu ñu demee ci commune bu ne def fa 2 mois bu dajee. daañ dellu si waat defaat wër. mais ma wax ne projet bi du remplace commune bi. commune bi même bu fi projet bi nekkul commune bi day continuer di délibérer ku soxla kayit ñëw déposer. ñu defal la kayit. xanaa da dul nekk nu muy bëree da dul bëree comme ni projet bi dafay kayit yu bëri parce que projet bi dafa xaw a moo gën a am doole. waaye li ci am solo sëñ boobu noonu wootee. mooy su fekkee déposé goo da ngay ñëw ci commune bi. nga laajte Aliou Camara nga indaale sa copie carte d'identité.
bu dee suuf pour yow kese la. yow kese yaa moom tool bi sa carte d'identité ngay indaale yow kese. boo ñëwee ba ci commune bi nga déposé. bu fekkee nag suufu famille la. da ngay jël carte d'identité ñi bokk ci famille bi yëpp. wala ñi am kayitu juddu ci famille bi yëpp. nga boole liste famille bi. ak seen copie carte d'identité seen copie kayitu juddu. nga ñëw ci commune bi ak procuration. maanaam ñu defal kenn ci famille bi procuration nga xam que ne yéen a ko yebal pour mu déposer famille bi. su ko defee bu ñu ñëwee ngeen déposé. léegi bu ngeen déposé. bu fekkee projet bi ñëwaat na ñetteelu yoon ci Latmingué projet bi nattaale ko bu dut loolu commune bee koy natt def liggéeyam comme ni mu ko daan war a defee parce que gunge bi tamit mooy bu ñu fi jógee commune bi mën di def loolu moom kese kon transparence gënu ko leer daal baal di fàttaliwaat numéro bi 77 la 252 75 53 77 252 75 53 mel na ni am na ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo Lat FM allo waaw kooku day mel ni dem na mën na ngeen def ni moom 77 la 252 75 53 ci ngeen di duggee ci jotaay bi kon Thierno sóoraale laaju mbedd mi waaye léegi ñu agsi fi ñuy ñëwee ci commentaire yi. commentaire yi waaw. Mamadou da ñuy jàll tuuti. gannaaw li nga lim fi yëpp. nii la ñuy wuutee suufu familial. képp ku bokk ci famille bi rek. kayitam juddu day ñëw ak photocopie da ak procuration mu wane ne moom moo yebal diw boobaa commune bi lay dooga ñëw dagg wala Aliou Camara seen suuf gunge leen pour ñu dagg ko te li si seen suuf di def rek mooy nga won leen béréb bi nga moom ñu nattal la ko xam tant de hectares la ñu fexe topp kayit bi ba kayit bi génn mu valable ne lii toolu famille la toolu bu ñu réglementé la ci diggante yooyu ndax heure bu ne la wala période ngeen ko defoon ngeen yem fa comme li waa ji di laaj léegi ndax nee na soxlawaat nañ yeneen jéego ndax bi ngeen nattee projet bi ñu bari dañ ko ki yoon yi ñu dem ba dernière heure ñëpp gis ne defal nañ diw amuñ ci benn jafe-jafe kayit yi commencé nañ génn ñëpp nag ne nañ réglementé wu ndax loolu du dem ba indi ay xaccoo bu métti wàllu mairie ba wala wàllu seen suuf. waaw liñ ci bëggoon rek daanaka am nañ ko mooy nit ñi xam njëriñu kayit. xam ne li taxoon ñu daw ñëw pour dimbale suñuy mbokk. mooy que gis nañ ne askan waa ngi yokk te suuf sa yokkuwul. te famille bu ci amul kayit. sa suuf wóoragut. looloo taxoon ñu ne. bay sa way tànk nañ dem dimbale suñuy mbokk yi. lenn li nag mooy boo koy commencé. affaire bi dafa neex trop kaay ma dimbali la defalal la ba nga am kayit te doo ci fay dara. daanaka boo ko waxee nit. du gaaw a gëm. mbaa la war na fay 200. voilà wala 10 000. voilà doo ko gaaw a gëm. waaye li ma doon wax rek dama leen ne communication dafa am ñoo xam ne. keroog ba nga waxee lañ lay gëm. am na ñoo xam ne. boo demee ba jàngal leen ba mu leer seen bopp yi lañ lay doog a gëm. am na ñoo xam ne buñ demee ba commencé gis. la ñuy gëm am na ñoo xam ne duñ mës a gëm. waaye li ci am solo rek. mooy projet bi dafa am programme fukki commune la ak juróom-ñaar. Latmingué mooy jàngeekaay bi waaye du Latmingué kese. la ñuy liggéey. Latmingué jaar nañ fi def juróom-benn weer. ci 2024 ba. bañ fa paree ñëwaat defaat fi ñaari weer ba ñetti weer. pour liñ fi baawoon daa bëri ci demande. nit ñi nañ continuer ñëw di déposer demande. li am mooy dañuy wër ci yeneen communes yi parce que jaar nañ Touba Mbella jaar nañ Jaamal jaar nañ Kër Bakka jaar nañ Caare. danañ dem Xelkom wëraat ba mu daj. fukki yeeg juróom-ñaar daje. parce que liñ bëgg a ut mooy. dañoo war a ut fukki junne ak juróom-ñaar. kayitu tool. maanaam fukki junne tool ak juróom-ñaar lañ war a utal kayit loolu mooy suñ sas. bu ñu wëree juróom-ñaari fukki communes yi juróom-ñaar ba pare te matul. fekk Latmingué am demande yu bëri dañuy dellusiwaat Latmingué. macha allah loolu mooy condition dellusiwaat bi. waaye bu fekkee ci wër bi dafa dajaale àgg nañ ci fukki yi junne ak juróom-ñaar. duñ dellusi. macha allah. boobaa buñ dellusiwut nag. commune bi moom mooy nattali ñooñu. du gaawee comme nu seen suuf gaawee parce que benn nit lay doon wala benn équipe la. waaye commune bi dana ko def. macha allah xam naa da ngay teg foofu sa baaraam. 19h jot na am na ku laaj nag waaye est-ce que duñ ko. léegi na xaar nga ñëw ci commentaire yi ndax 19h jot na bu ko defee. après ñu door a ñëwaat ci deuxième partie bi ndax boo xoolee émission bi kat solo si bët ba jàng nañu mën a defal Thierno ci émission bi. solo bi de moom mooy liñ ci doon jortu rek. ndax gis nañ ne wàllu suuf. ku waxal yàlla.
xam na ne bi fi seen suuf tegee tànkam ba léegi waxuñ ne jeex na tak coowal suuf waaye wàññeeku na bu baax ndax ñun lu ñu mën a seere bi ñuy doog a door it yëglu nañ boole nañ bépp catégorie boo xamante ne mu ngi ci commune bi moo xam ASC nga yor moo xam groupement nga yor moo xam chef de village nga moo xam limam nga moo xam jàngalekat nga képp koo xamante ne rek fexe na ba dajeeg yow waxtaan ci ak yow ci wàllu projet bi avant ñu koy tàmbali loolu ñun lu ñu mën a seede la loolu tamit gën naa yombal mbir mi nit ñi dem ci penc yi di ci waxtaan ku ci mel ni Mama Talla seen suuf dafi ñëw fii pour nangu seen suuf yi am ku toog wax ko ne man de dégguma ko ci commune ba li ñu wax dañuy dimbale pour nu ñu réglementer suñuy tool yi loolu tamit gin nañu dimbale ci commune bi bu résultat yi ngeen fi am ngeen am ko fi ndax bu ngeen ñëwoon rek di dawal seeni oto yi di ñu romb lu ngeen liggéey suba ba ngoon jot ku ci mel ni Mama Talla taxaw ci marché bi yàqu ko te kenn du ci mun dara waaye nag bi ñu ñëwee wax dëgg yàlla maal liñ ci gis boole nañ ñëpp ci xalaat bi boole nañ ñëpp boole leen informer leen wax leen luñ ci xamul ñu laaj ñu xamal leen boo paree nag jël nag ay xale mooy animateurs yi wërlal leen ko ci biir commune bi ci ñun ñu mën a seede kenn ku ne ñu partagé ko 9 zones foog naa su ma juumul tout à fait kenn ku ne di dem ci zone boobu di sensibiliser seen suuf lii moo ko tax a jóg pour jàppale pay borom suuf yi la pour ñu mun a moom seeni suuf boobu seen seti ëllëg bu fi ñëwee ku fi munti ñekk kenn du la sonnal loolu nag bu ñu nekkee ne du njëriñ lan mooy dooni njëriñ ab projet yu bari nag jaar nañ fi kenn duñu wax ne bon na waaye bii moom ñun dinañ tànn ci yu gën a baax la ci askan wi seen suuf ci la bokk moom macha allah ñun moom loolu xam nañ ko ci li ñu yëg bokk ci ak leneen yoo xamante ne am na ñoo xam ne tey jigéen yoo xam ne plus de juróom fukki groupement su ma juumul fexe nañ ba lijjantiñ leen seen tool ñu am seen délibération parce que am na soxna su génn sànq di wax ne moom jot na ay tool événement bu rëy lañ ko fi def joxe fi diplôme yi ci kanam askan wi yëpp kon kooku bu nee askan wi la fi toogal ñun dañ koy mun a gëm maam li ñuy wax rek ñun ñu ngi gërëm waa seen suuf seen taxawaay waaye dinañ wax ne deuxième phase bi yàkkamti nañ ko ci yeneen nu ngeen mun a ñëwee ci luy gën a leeral soxla nañ ko daal ci lu gën a gaaw macha allah jërëjëf Thierno Hamidou man na sama jàng dafay doon rek ne mbir suuf moom wax dëgg yàlla daan nañu dégg coowal bëri ci coowal suuf di jël suñ suuf ñuy digaloo bii nga yem kon da nga koy weesu nangam ba problème daan ci am man gis naa ko dégg léegi kay seen suuf yi communication bi jàll na wax dëgg yàlla waaye man toujours publicité yi may gis ci seen suuf du ma fa gis benn numéro téléphone boo xam ne dañ naan pour renseignement wooteel ci tel loolu moom nu mu demee Mamour. waaw merci parce que ñun dispositif bi ñu def maanaam dañoo bëgg xibaar yi balaa ngay woo waa projet bi maanaam loo war a laaj waa projet bi rek am na point focal yu ne ci gox-goxaan yoo xam ne boo leen ko laajoon rek ñu wax la ko. da ngay am renseignement yi. voilà waaye aussi ñun suñu équipe yi. duñ jóg ci terrain bi. daanaka suñu liggéey yëpp ci gox-goxaan yi lañ koy defee. donc loolu moo nekk lu am solo loo xam ne parce que amuñ numéro standard boo xam ne da nga kooku day toog rek pour joxe xibaar. parce que pàcc bu ne dafa am ku ko yor. te pour ñu jox la information bu baax bi. képp kuy ñëw di liggéey si pàcc boobu rek moom dana teg dispositif boo xam ne. ku soxla information boo fa jaaree di nga ko mën a am. loolu benn la beneen bi ma xawoon fàtte su ngeen ma ko mayee. mooy jigéen ñi. ak sàmm yi. c'est-à-dire bi ñu ñëwee li njëkk xool ci jafe-jafe. mooy jigéen ñi ak sàmm yi. ñoo gën a lott ci suuf si. su ma nee sàmm yi ñoo lott ci suuf si mooy barabu sàmmekaay amut. ok yoonu jur. daanaka amatul. boo ko seetloo jur gi fu ñuy jaar pour génn. ci yoon yi la wala tali yi. yenn saa yi sax. ci toolu nit ñi waaw. looloo taxoon nag muy catégorie goo xam ne dañoo lott ci suuf. liggéey boobu tamit ñu ànd ci askan wi liggéey ci liggéey bu am solo ba nga xam ne. xàll yu mag yi nga xam ne fi la jur gi jore di màngaani di jàll. xàll yooyu sax génne nañ ko ba nga xam ne. ñoom xam nañ ne fii la te nekk na liggéey bu am solo ñu def ko. jigéen ñi gunge nañ ci juróom fukki groupement ci phase bu njëkk bi ak ñeent yoo xam ne bañ am kayit. bañ financé leen ñi am luñ liggéey. ñi liggéey nawet ñi liggéey maraîchage ñi transformation. waaye ci deuxième phase bi. première phase bi tamit. fexe nañ ba lépp kuy kuréelu dogaleekaay. jigéen ñi am ku leen fa toogal ak ndaw ñi am ku leen fa toogal di wax seen baat.
mais dañoo seetlu ne bañ leen ca dugalee dañoo xaw a bëri kersa ba duñ wax ndaw ñi aussi dañuy xaw a kii ba duñ wax ñi jàngal leen leadership mooy jàngal la noo mën a boo toogee ci jotaay nan nga mën a def ba défendre sa intérêt te du xotti njaboot gi lekk na lu am solo parce que tamit kilifa yi doon kilifa ñooy continuer di yilif jigéen ñi ak ndaw ñi waaye jigéen ñi wax ci ndaje loo xam ne dana am njëriñ ba dugg ci biir kër yi loolu tamit jàngal nañ leen ko ba nga xam ne buñ toogee danañ mën a défendre seen émission bi nag juróom-ñaari simili moo ci des xam naa waaye dañuy déggal loolu rek Malick li mu wax xal boobu yaa ngi gis tableau yu rafet yi ngay gis ci biir gottu gi di wane fii li dégg la kenn amul droit gor fi wala kenn amul droit def fi lii yooyu yëpp ñu ngi gis mandarga yu rafet yooyu ci biir àll bi te wax dëgg yàlla yooyu yëpp seen taxawaay la yooyu moom dañ koy rafetlu waaye kii dafa laajte nee na animateurs yi ndax njëriñ bi ñu amoon ci projet bi ndax dafay continuer da ngeen di continuer ak ñoom wala da ngeen di bàyyi noonu ñuy terale te ñu am xam-xam bi voilà du ñun ñooy continuer parce que ndimbal borom day fer wax bi mooy projet bi day rocceeku ndànk di delloo responsabilité yi ki mu doon gunge xale sax bu juddoo dañ koy nàmpal di ko jox biberon léegi-léegi ñu koy dugal lekk di ko jox lekk ba benn jour ñaan ko tibbala sa bopp projet bi noonu lay doxalee maanaam bu ngeen ko seetloo day gën di rocceeku mais buy gën di rocceeku day placé ñi nga xam ne ñoom lañ jëmbat xam-xam bi léegi nag responsabilité fu muy mujj mooy commune bi mooy jàpp ne doom yëpp ñi formé woon ñu yor xam-xam bi man danaa fexe ba jëfandikoo leen lu ma leen di jëfandikoo mooy bokk na ci plan de pérennisation bi ñu bëgg a développer ak ñoom maanaam dañuy jël plan boo xam ne lépp luñ fi defoon luy njëriñ ñu ne commune bi boo ko doxalee nii de njëriñ googu dana continuer di dem macha allah réseau animateur yu nag pour ñu mën a dox il faut ñoom ñu am lu ñuy defee seen activité pour ñu def ay activité nag finance la lépp xaalis la loolu nag danañ waxtaan ak commune bi li budget attan ci ligne budgétaire yi ñu génnee fa budget animation outil planification yi nga xam ne dañ naan gox goxaan yi de dañ fa def ay waxtaan animateurs yi ñoo koy def lii lay laaj donc lii loolu xaalis bi loolu lañ koy jagale ci budget bi pour mu def loolu macha allah processus boobu nag mooy am instant bi nag projet bi jëlul leen parce que projet bi day wàññi nit ñi ndànk-ndànk techniciens yi sax ñu ngi leen di wàññi ndànk-ndànk pour que commune bi mën a demal boppam moom itamit ak liñ ko joxoon ak xam-xam bi ñu fi jëmbatoon loolu nag moo tax sax Ami Ndaw Tall di doon laajte madame la maire forum des partenaires parce que moom xam na ne budget bi mënut lépp mais bu partenaires yi ñëwee yokku ci xëy na dana gën a yombal liggéey ba te yooyu ñu ngi ciy xalaat projet balaa génn dana dugal plan de pérennisation mooy plan boo xam dañ koy tënk ne ko nii recommandation yi lañ jàpp ne boo ko defee lépp luñ fi jëmbat ci lu baax dana wëy dana sax donc animateurs yi foofu lañ leen di dugal ñeenti simili moo des ana yan kàddu nga bëggoon a andi te jotuñ la koo laaj ci lu des ci émission bi waaw kàddu yi ma bëggoon andi te wàllu deuxième phase bi tamit nga ñamal ñu ci waaw deuxième phase bi moom démarré na jël ngeen ci seen wàll gum yéen a ngi ciy jël seen wàll xanaa kay li ngeen ciy laaj moo xaw a dëgg rek yéen a ngi ciy jël seen wàll waaye nag foofu tamit damaa bëgg rek ñi xam ne donte doomu Latmingué laa fukki commune ak juróom-ñaar laa te dama war a yemale loolu moom waxoon naa ko nee naa leen dénkaane état du Sénégal laa yor donc lu ma bëgg du ma jéng waaye nag lépp lu Latmingué war a amit dara du leen ko xañ waaye nag damay fexe ba nga xam ne yi commune yëpp dañ ci gis seen bopp parce que bu ko defee rek buñ paree dana xëy na état du Sénégal dana ne li fi seen suuf de xaaral ma yokkaat ci beneen projet bu def neneen waaye tamit leneen liñ mën mooy fépp fu ñu def outil planification ba pare projet buñ gis ne war na mën a ñëw jëmmal loolu ñu ba fi dañ koy fexe ba mu ñëw Latmingué macha allah xam nga maa ngi wax bi may tàmbalee ne madame la maire mu ngi doon recevoir ambassade bu Pays-Bas ca gannaaw suba sa man maa nga am réunion ambassade bu Pays-Bas man ak sunu chef de projet bi lu ñu doon lijjanti mooy fexe ba groupement jigéen yooyu nga xam ne ñu ngi leen gunge woon ñi am financement ci wàllu mbay ak nangam parce que ñooñu ci projet mbay lañ nekk buñ gisee tamit keneen ki nga xam ne mu ngi yëngu ci wàllu xorom si ñu ne ko coopérative xorom am na fa demal dimbale leen buñ gisee kuy yëngu ci sàmm gi ñu ne ñun am nañ ay sàmm demal dimbale leen buñ gisee kuy yëngu ci noonu lañ koy defee parce que tàmbali la mais da ngay ubbil bunt yi ñëpp bu ko defee ku ne mën a ñëw xam ne Latmingué lii am na fa xam ne 17 communes yi lii am na fa leneen li may jeexale te laajuñ ma ko woon dundoon naa ci mooy këyitu tool yi nga xam ne génn na li gënoon tax ma ñëw ci émission bi loolu bokk na ci parce que boo sonnee di dimbali ba këyitam génn mu tëdd rek naan sama këyit gaa nga Latmingué amoo këyit këyit
bu génnee da ngay am fulla ak fayda ñëw fay jël ko. te yëgal ne am na ñu ko soxla. voilà boo ko jëlee téye ko. njëriñ gi may wax muy ñëw. boo ko jëlee téye ko. yor sa kayit. ëllëg boo yëgu leen. bu ngeen toogee ñu ne benn projet de ñëw na Latmingué nee na képp ku am tool bu am kayit ñëwal dañ lay financé. boo jëlu sa kayit di nga ko. boo toogee bu jot ba nga kërëf yi ñëw ci Aliou Camara kayit yi réer na wala lakk na wala gisuñ nangam. donc na nit ñi jël si seen kayit vraiment. dencal ko seen bopp. nga xam ne lépp lu kayit di maye. bu boobaa ñoom ñu mën a ñëw duñ jaar ci kenn mën cee jot. jeexal bi nag. mooy di woo ñëpp. parce que projet bi. dañu ne bu ngeen demee waxtaan nag ñëpp. bu leen boot di kenn. ku xam ak ku xamut ak ku bëgg ak ku bañu même ku bañ da nga ko war a leeralal ba mu xam li muy bañ. parce que léegi la nit bañ. fekk xamut. mais boo ko leeral ba mu xam ko ne la xam naa waaye maa bañ. sa jaana wàcc te loolu lañ ñu sant. donc muy projet développement nag. projet développement la. projet développement nag yëfu ñëpp la. donc loolu mooy kàddu yi may tënkee. su ngeen ko mayee nag gërëmoon naa ñëpp. sauf ñi waral mbir mi. sama équipe yi. gërëmal. wax dëgg yàlla muy équipe yoo xam ne. ay xale yu am jom. mais xale yu mën a def ak ñëpp. macha allah di gërëm aussi le groupe consortium GFA IPAR. nga xam ne ñoom ngeen di gën a gis ci terrain bi ñuy liggéeyal projet seen suuf. mooy GIZ wala mooy GFA. GFA mooy cabinet bi nga xam ne. moo ñuy defal plan yi. moo nekk di def inventaire nattum tool yi. ci deuxième phase bi ni ñoom ñoo ko yor. muy ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ñu nekkal ci naaj bi. muy équipe bu dynamique bu compétente. te wax dëgg fa yàlla retour yi ñuy am. maanaam li nit ñiy wax ci ñoom. gën naa dal suñu xel. ma profité ci aussi di leen remercier donte nag voilà. ñu ngi def liggéey bu am solo. donc di leen remercier di remercier également sama équipe. sama équipe moom wax dëgg fa yàlla. jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp macha allah. ñu ngi def liggéey bu am solo. macha allah voilà di remercier. équipe municipale bi. di commune Latmingué. di fukki communes yeeg juróom-ñaar yëpp. parce que fu ñu fi dem dañuy mel ni foofu lañ bokk. macha allah donc di wax rek ne bu résultat yi amee. parce que ñoom ñoo yombal liggéey bi. macha allah di remercier chef de village yi. macha allah chef de village yi du ma taayee di leen remercier. parce que luy ñëw ci ñoom lay njëkkee. muy coono. muy xuloo. lu mu nekk ci ñoom lay njëkkee. boo leen joxee information ñu war ko yóbbu. yëpp buy. maanaam premier attaque yëpp chef de village yi koy dund. wax dëgg fa yàlla ñu nekk ñoo xam ne tam ñu neex a waxtaanal lañ. ñu neex a defal liggéey ci développement la. groupement de famille tamit saalika naka noonu. donc vraiment suuf moom. affaire yu ñëpp la dañ ñu ne bu ngeen demee lal leen ci penc yi ngeen waxtaan ak nit ñi. surtout te ñun approche boobu lañ jël. lu ci am solo gannaaw bi ñu waxalee waxtaan ak ñiy dogal toujours dañuy dem ba ci gox-goxaan yi. wax ak ñëpp équipe bi bu ñuy dem lu ma leen di wax. bu leen boddi kenn. képp ku leen laaj. wax leen ku leen wax déglu leen. ay ndawul état ngeen. ndawul état day wuuf ñëpp du bàyyi kenn. donc loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko tëjee. di remercier vraiment service technique yi nga xam ne tamit ak autorité administrative yi jàpp nañ ci liggéey bi. macha allah voilà di remercier aussi waa rajo bi. macha allah parce que Lat FM suñ première phase bi déjà. mooy rajo boo xam ne moo ñëw vers ñun déjà. bi mu ko waxee ma ne rajo communautaire ñun ba ñuy départ xamuñu woon am na. waaye li gën a jege askan wi mooy rajo communautaire. surtout te boo xoolee suñu tànn yi sax rajo communautaire moo ñuy gënal. parce que moom mooy wax li askan wi dund. surtout donc mu nekk rajo boo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyam set na. rafet na. ma ciy profité aussi di remercier yeneen rajo yi nga xam ne. ci première phase bi collaboré nañ ak ñun. muy RTS. muy Sud FM muy Alfayda. Alfayda. ak Walfadjri. donc muy rajo yoo xam ne aussi gunge nañ ñu. macha allah wax dëgg yàlla bu ñu ñuy déggee fépp. wallaay seen liggéey la te liggéey bi rafet na trop di leen sant di leen gërëm. macha allah noonu am na solo sëñ Thierno. waaw tàggatoo bu dul tàggatoo rek. kan mooy ñëw bii di ñëw. bii di ñëw nag xam naa ne dinañ am Alaji Moussa Diabon. mu wax ñu nag ci wàllu traite bi. ndax bu mu toll nii moom xeeñ na neex. non non des na tuuti waaye am nañ ci yaakaar mu ubbi fan yi. waaye dinañ ko am daal. mu indil ñu suñu wàllu traite bi ñu waxtaanee ci wàllu production bi. nañ ko mën a utiliser incha allah. ak li ñuy xaar ci gerte gi. ak li ñuy xaar ci gerte gi yeeg taaraar yeeg mbir yooyu yëpp ci suuf yëpp dina ñëw leeral ko fi bu soobee yàlla ak yonent bi. ñun nañu amoon bay démb tukulóoru bàyyi la amoon. Bachirou Ba ñoom def naa ci côté boobu lañ nekkoon. macha allah macha allah. noonu am na solo kon rendez-vous talaata bi di ñëw. ñu ngi gërëm ñëpp di santaan ñëpp si rawatina auditeurs yi ak auditrices yi safoo Lat FM 96.0 ñu ngi baalu ñëpp ak in uridu illa al islah mastalaatu wa ma tawfiq illa billah
alayhi tawakkaltu ilayhi wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi lii moo nekkoon seen émission suqali sa gox ngeen koy am talaata bu jot bu 19h jotee wala bu 17h45 jotee jàpp 19h tey ñu dalaloon Mamou Dramé di yëngu fële ca seen suuf yéen ñi ñu door a dab suba da ngeen ñu mën a seetaan ba 11h jotee ci cabinet Tawfekh TV soxna Astou Coulibaly moo nekkoon ci technique bi waaye jox ko dig daje ba waaw jox ko dig daje ba talaata bi ñëw ci seen beneen numéro suqali taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. jàngat cey jàngat ana lu ñuy jàngat foofu xanaa lépp lu xew ci réew mi ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h jàngat dina dugg ci dëkk bi wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi duñu bàyyi benn fànn waaye nag danañ am rubrique éducation jàngat du bàyyi benn domaine danañu waxtaanee éducation culture sport politique justice maanaam lu aju ci wàllu yoon ana jàngat ñan ñoo koy présenté Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat mbokk yi seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat daal mu ngi nii ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne